asalaamaaleykum rahmatullah tubarkalla xanaa rek di nuyooti fandaan nuyoo sa heure bi jotee tubarkalla di nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay mais tey nag tubarkalla thème bi dafa nekk benn thème bi nga xamante ni dina am ñu bari ñu mu laal ndax ñaari thème la sax waaye damaa bëgg a comp ci bi léegi loolu laa bëgg a xewal tubarkalla dafa am xale bu jigéen bu wootee la fois passée muy vendredi daal di wax ndeysaan tubarkalla ku mu bëggantee lool waaye yaayam da cee taxaw ni du am ndax kooku géwél la moom muy géer donc loolu aussi bëgg naa ñu xaw ci waxtaan tuuti rek comp ci tuuti pourquoi pas su géwél bëggee sa doom ngeen bëggante pourquoi pas ngeen war a mën a sëy war ngeen mën a sëy mais loolu nag du ma ci insister ndax dañuy faral di wax ni ku ràcc jëmal sa kanam mu dëll donc damay daal déglu rek auditeurs yi ak auditrices yi rek ñu daal ci indi seen xalaat mais aussi li yàq sa doom nga maye ko mu dem mu gën parce que xale yi doon nañ xale yi dëgër bopp yi nga xamante ni dañuy demee seen xol ba nga xamante ni dañuy bëgg daal di xëccoo te nee naa duñ xëccoo rek dañuy daal di yàqule donc problème mu géer ak géwél pour lan problème mu géwél ku sañoon nag wax dëgg yàlla sax nag da ngay daal di seeg sa mbokk ndax wax dëgg yàlla fa la neexee doo ci am benn gàllankoor wala lépp la ci dal peut-être diñ ko mën a lijjanti mais bu fekkee ni yàlla dem na ba dogal ko te yàlla mi nga xam ne mooy borom dogal bi moo ko dogalee noonu tam pour lan moo war a ko mën a nangu di ci nuyu tamit ñaaña joom ak waa HLM 1 yëpp waa jonge.com ba pare itam tubarkàlla ñu daal di tegaat nag sama loxo li ñu tegaat sama loxo mooy ndekete jéeg dina sëy ci biir kër jël goroom ak njëkkeem def leen wujju man xaw ma ne woon loolu am na pour man wujju mooy wujju peccor go xëy na at wujju yi nga xam ne moom nga bokkal jëkkër waaye ndekete nag jéeg dina sëy ci biir kër jël sa goro bi jur sa jëkkër def ko muy sa wujju di wujjeeg moom di ko manqueel di ko ñàkkal faaya di jox ko wàcc waaye man loolu góoma ko dañ ko teg sama loxo nag ma daal ko ñambaas ak mu nekk ñaari thèmes yi nga xam ne wax dëgg yàlla mën nañ ci développer donc di leen wax ne tubarkàlla 88 628 06 66 nga daal di woote jot Ngoné Ndiaye géwél ñu daal di waxtaan ci ñaari thèmes yooyu boolaar rek baax na boolaar rek nan ci mën a waxtaan incha allah tey dañoo teg ci sama loxo ni ndekete am na ci jéeg gi nga xamante ne tubarkàlla ñoom seeni goro lañu def moroom seeni goro respecté wuñ seeni goro te damaa defe ne nag tubarkàlla nag ki la jural sa jëkkër góor gi nga xamante ne dafa bàyyi buntu kër yépp daal di leen jéggi ñëw ba sa buntu kër tubarkàlla daal di lay jël def la ngay jabar ba pare sagal la ci sa biiri nawle man de defe naa ni war ngaa mën a tarbiyu yaayam war ngaa mën a fonk ndeyam ji ko jur waaye ndekete am na ci jéeg gi nga xamante ni mënuñ ci supporter seen goro dañuy wujjeeg seen goro lu mu am ñu am ko lu seen doom nar a teralee seen goro ñu yàq ko man xaw ma ne woon loolu am na ndekete man tey danoo teg ci sama loxo li nga xam ne wax dëgg yàlla bëgg naa tam ñu waxtaan ci parce que émission bi doon na émission bu àdduna yëpp di déglu vraiment ba may bëgg toujours lu nu teg ci sama loxo rek tubarkàlla ma bëgg rek ñu daal di ci xaw a waxtaan xuusandi tuuti rek parce que daal ndekete doy na waar beneen thème bi aussi nga xam ne dama cee comp muy ñaari thèmes yu daje rek tubarkàlla mooy affaire géwél ak géer parce que xale bu jigéen bi ma war a dem nee na ma dama am naqar bi nga xam ne te sama yaay daf ma teg problème dëgg la waajur des fois mu teg tam dooma problème bi nga xam ne doo comprendre te loolu mën na ñàkk Fatou Bintou depuis la Grosse maa ngi lay nuyu di nuyu sa yaay yow tamit tubarkàlla di nuyu Mama Lo sama fille adorée macha allah maa ngi koy nuyu moom tamit di nuyu ñaareelu Liberté 6 bi ñaareelu Parcelles bi ñaareelu Yoff bi tubarkàlla ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen wax ni seen émission secret de femme dafa daal di door rek tubarkàlla ma bëgg rek ngeen daal di woote ñu daal di pelloo rek ci 88 628 06 66 88 628 06 66 allo. asalaamaaleykum. allo. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na nga def. maa ngi fi rek mi ngi wax mais dafa am tuuti bruit allo. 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 allo waaw maa ngi lay dégg. waaw kay na nga def soxna si. maa ngi fi. jaajëf waaye ko kan la. comme toujours nga fàtte tur bi ay moom duma la ko wax. bul ma def noonu yaay sama xarit. boo ma nee yaay sama xarit rek dag may rey. yaay sama xarit baal ma rek baal ma. man a doomu Ndar bi la Sénisène comment vas-tu ma chérie. ça va bien. tey baat bi dafa xaw a changé xanaa da nga xaw a grippe wala da nga soj. dama soj. massa épidémie la massa. loolu la kay. massa doomu Ndar bi noo def. ça va sant yàlla ba mu bari. maa ngi ziar an sa jëkkër ma ngi ci jàmm. alhamdulilah. ñaanal ma la mu ñëw benn yoon. awoon ma de. amagoo kon ndar bi laa ko tegoon beneen doomu Ndar bi mais yaa ngi ci jàmm rek chérie. maa ngi ci jàmm parce que mas naa la woo à maintes reprises bañ la maa yoo ñoo bokk yoon bi ko Serigne Touba bi nga bëgg. d'accord ma copine mais dafa yàgg na nga def. dafa yàgg. maa ngi ziar naa bu wér. yal na yàlla nangu ziar. waaw thème bi maa ngi ci participé.
premier thème bi kii nii dafa am ku mu bëgganteel. yaayam ne du ko ko may. mais man je trouve que bien que parent bi day def erreur ndax tey ji bu tubaab bi ñëwoon. ñaan ko jabar. mu may ko ko. mu may ko ko. parce que du laajte ndax boobu tubaab bi géel la. wala géwél la dëgg la dëgg la. waaw ñu delloo si sunu xel. ci yàlla. yàlla sàkkul géel sàkkul géwél. wallaahi te yam. waaw képp kiy jullit rek. tey wuyu Seydina Muhammad rek. sallallahu alayhi wa sallam. war xam ne que yëpp benn la. dëgg la. yëpp benn la. moom daal. dama koy ñaan. mu naxante ak waajuram. ak waajuram loolu laa ko wax man. waa xeer la. bu dalee sa kaw nga yàqu. toj wallaahi bu dalee sa kawam yàqu. dëgg la. naxante ak moom. am lu mu bëgg. ba am li mu bëgg loolu laa ko wax man mii loolu laa ko wax man mii. moo gën. kantaar beneen bi. ñuy jàpp seen ay goro seen i njëkk di leen kàlle. ñoom bu leen seen goro yi takkul juróolu woon ci kër ji. yaakaar naa ne duñu sëy. barke Mohamed. seen sëri jëkk yi seen njëkk yi. suñ leen yaatalul woon. duñu dugg si sa kër ga. dëgg yàlla. dañuy delloo si sunu xel. seen xel dañuy réer rek. wallaahi wallaahi. ñu réer dañuy delloo si xel yi. wallaahi am na ñu réer ndar bi am na ñu réer lool sax nag. ñu delloo si xel yi rek. njëkke daal du moroom njëkke goro daal du moroom am na ci ay goro nag yi nga xam ne xëy na sax ñoom dinañ def naka sudul noonu mais yow def ko ni sa yaay rek ndax sa yaay su la defoon noonu di nga ko muñ. mooy yoon. dañuy delloo si xel yi rek. wallaahi. kontaan naa tubarkàlla sama xarit ndar boobu ni nga duggee am na solo ci ñaari thèmes yëpp la wax lii am na solo ni mi def nag tubarkàlla bëgg naa ko ku dugg rek tubarkàlla soo mënee partagé nga daal di laal ci thème bi laal ci thème bi dina am solo allo. Tata Ngoné ça va. ça va bien chérie na nga def. maa ngi fi man la sa beneen caat. caat waaw caatu Ngoné Ndiaye tubarkàlla. Tata Ngoné émission bi soo ko ubbee nii day triste. ah déedéet tristul nag tristul tubarkàlla dana waxtaan ci ay thèmes yu am solo. émission bi di lettre bu ndaw. déedéet addu si kaw. kenn du ko koli. waaw xam nga yow woy boobu da nga kaa taasu ba pare mais est-ce que boo ko di nga ko mën a kebatuwaat woy boobu neex na ma. suma lettre bu ndaw xajuma ci poste kenn duma koli ku darale karkata yu mbedi ubale. Tata Ngoné woy boobu da nga koo kebatu ba pare te nit ñi duñ ko déglu. dëgg la. duma jég. duma lettre bu ndaw du nelaw guddi. waaw ndax lu ko waral dafa bëri feeling. waaw maa wax loolu de kooku nag tubarkàlla ba ma ko waxee mooy jatulay buur mbaa daan ci la amee jëkkër fi mu toll ni moom nee naa jéggi xanaa war na noo mën a nelaw. woy boobu nag moom léegi moom boo émission ba ci digg bi damaa bëgg nga jàllale ko. jéem a caat loolu laa def yaay sama xarit. waxal ñoom Pape Niang nga ñëpp woote émission bi tey moom duma ci commentaire ndax man dama laa bëgg sama xol. maa la raw bébé maa la raw bu baax a baax. waaw merci beaucoup. merci Thiatou Ngoné Ndiaye merci beaucoup merci allo. allo oui. allo chérie na nga def. Tata Ngoné ziar naa la wala Yaay Fall. Yaay Fall bi maa ngi ziar bu wér waaye jaajëf maa ngi ziar. ana waa benn brak ñu ngi sant bu baax. waaw ñu ngi fi ñu ngi sant alhamdulilah. jaajëf waaye. waaw avant tout di bëgg sama ñaari copine Mayram ak Mbenda comme d'habitude. Mayram waaw comme toujours waaye maa ngi leen di nuyu man tamit di leen ziar bu wér. alhamdulilah waa Tata Ngoné man damaa xaw a triste sax man ci li nga wax ci xale bu jigéen bi. waaw billaay yow Tata Ngoné xam nga ñun déjà xam nga ay xale lañ mais tamit ñun dañoo judd fekk fi ay réalité. waaw parce que ay almeeru géwél almeeru géer. amul. te li mu bon bu dee nit xanaa yéen ñaar bokku ngeen diine kay li ci gën a rafet mooy ñu may leen te xale yi. te américain bi su jógee Amérique ñoo nga may ko sa doom te doo jéem a xool lu mu doon. waaw man loolu ma jaaxal na. doy na waar de kaa bu rëy la. waaye tam peut-être que tamit xam nga tamit yaay tamit du jël lu bon di ko yéene doomam. dëgg la. waaw léegi na xale jigéen ñi na fexe rek waxtaan ak yaayam. na naxtaan ak yaayam voilà raison yi nga xam ne moo poussé mère bi. parce que mu bañ sëy bi. mais xam nga bébé li ci grave mooy même su waxtaanee ak yaayam aussi jéem a déggal yaayam loolu laa bëgg mën na waxtaan ak yaayam ba jéem a am li kon gënal mais même bu fekkee ni yaayam aussi d'accord ci kilifa la da ci ànd ak moom mais keneen ku mu sëyal tamit ñàkk nga de ndax moom xolam xas na koo jox géwél bi ba pare.
waaw loolu la xam nga damay dégg ñu naan négocier dafa xat. tarap waay la xale doom da ngay xale. waaw yàlla baax na yàlla ñu yàlla suturaal rek xëy na yàlla dina def lépp jàmm. waa li gën daal yàlla na ko yàlla def rek. waaw Baye Fall bi ziar naa la walaay ndeysaan. ñàngal doon anniversaire démb te anniversaire bi une semaine la ku dugg na nga ko souhaité joyeux anniversaire. joyeux anniversaire la dund 100 ans sans ordonnance dund ba énervé. waaw mais Ndeye Ndiaye anamu. moom a jaaxal wax dëgg yàlla sëyam bi de jaaxal na ma ba jëkkëram di anniversaire yëgu ko. waaw na dugg nag na dugg ñu ngi koy déglu dégg nga. jéem Baye Fall bi yaay Fall bi maa ngi ziar jaajëf waaye nuyu ma waa benn baraag yëpp tubarkalla ndax bëgg goo gis ko koy fay te tubarkalla ni ngeen nga def émission bi 88 628 06 66 nga daal di woote daal di jot Ngoné Ndiaye géwél tubarkalla ñu daal di waxtaan ci ñaari thèmes yi allo. allo Papa Ngoné. Ndama ça va bien. ça va. bien merci. jërëjëf Pam Ñangal dugg na. maa ngi nii. Kokan la. man la chéri Pam Ñangal. chéri Pam Ñangal noo def. ça va. ça va bien chéri. man la deuxième bi def bu ma premier. yow yaa deuxième ba tey neex na neex na. Papa Ngoné kii yaa ma ko may. d'accord sama goro yi man kat damay bëgg a bari goro mais yàlla baax na yàlla baax na. ça va. ça va bien chéri. sànq maa ngi doon déglu sa thème bi. waaye ku jigéen ki. dama koy wax góor bu mu tax mu bàyyi yaayam très bien. parce que góor ñi. man daal su loo mën a jaaraluma ko. jaralu la ko. non non parce que yokku góor ñi mooy loolu. mën nañ la bàyyi loo say parents ëllëg ñu def la loo xam ne doo mën a dellu. wallaay doom da ngay xale sax mais sëy moom du xasee am tuuti coow rek man damay préférer nga bàyyi parce que soo ci duggee la gënal lépp sax nag doo ko am. voilà. ndax waa ji dafa doy waar. comme quand ñuy jël seen gox di leen def. ay morom ak njëkk yi. ñooñu moom dañoo def laa foog. parce que ki nga xam ne. moo la jural li nga gën a bëgg ci àdduna. kooku woo ko yemale dara ci àdduna. barke Mouhamed. Papa Ngoné sa gox da nga koy def comme yaay. billaahi. dafa neex ci xol. boo koy xool. da ngay mel ni sa yaay ngay xool. noonu laa bëgg de. ndax moo la indi loo xam ne. yaay jox la ko. dëgg la. baay jox la ko. mu jur ko. fa mu ko war a juree. ñoo jox la ko. dëgg la. waaw ndeysaan dafa daal di këpp moom dafa daal di këpp mais ci li mu jot a comp am na solo noonu am na solo nañuy développé nañuy wax lu am njëriñ allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. Papa Ngoné. chéri noo def. ça va yaa ngi ci jàmm. maa ngi ziar bu wér ça va bien. ça va man thème bi nga def tey daf maa laal trop. man su may bëgganteel joolaa la man olof laa sama yaay nee na du ma ko may. ko bokkuñu. ndax bokku leen yow olof nga moom joolaa la. waaw kon xam nga ne affaire bi du ci affaire géwél ak géer rek mais danoo dem ba ci ay waaso. waaw te fi mu ne nii man sama mag bu góor sëyee naa tubaab mais loo ci mën bu ñëwee ci kër gi sama yaay commencé def li sa neex. mais non mais bu mu ko wax dara bu mu ko wax dara parce que kooku tam doomu jaamur la doomu jaam la bu mu ko maltraité bu mu ko wax dara lu mu ko warut a wax c'est-à-dire yow moom toujours rek del fexe rek tafu ci sa yaay del naxtaan sa yaay di fexe rek ba am li nga bëgg ci yar ak teraanga parce que yar ak tey lu mu la may du la ko xañ. dëgg la mais métti na man métti na trop. mais muñal rek waaw mais muñal rek dégg nga. am ci société waaw. massa yàlla baax na waajur yi aussi dañuy daal doy na waar daal nag doy na waar mais na auditeurs yi ak auditrices yi ñoo ci am parole du man maa ci am parole allo. allo oui Ngoné. waaw. ci loo nekk. sant rek ndaama. namm naa la de. maa la dàq namm. Ndeye Amy Faye. waaw bay amul benn problème Ndeye Amy yow de raar rek. wuy ma raaru ma nag yaay booy nag bul fàtte dépassé rek laa dugg nag. tubarkalla mais am saa ci loo ne. waaye namm la rek. mbaa yaa ngi kuul namm naa la. waaw maa ngi xam si waay yoo xam ne foofu nañu dëkk. yow xapaawoon nga dëkk waaw yow xapaawoon nga dëkk yow jaajëf. mu ngi doon nag mais kontaan naa ci yow merci beaucoup chérie. di béggee ñëpp comme d'habitude nee nañu delloo nga mbatt delloo nga buum ca mboy mboy ba dëgg la delloo mbatt ca ndaal ba nda yow ci lu baax yi rek ngay mën a dox. mais man dama sant yàlla Ngoné xam nga lu tax dama sant. tey maa ngi fiy dégg thème bi nga jénne lu nekk ñu ngi koy dégg. Ngoné samay jéeg dama kontaan si ñoom. très bien. téye nañu sama yaay. fonk nañu sama papa. très bien macha allah dañ leen di defaral lañ leen war a. est-ce que sama yaay événement jot na mu jënd jësneer jox leen bañu ñun. barke Mouhamed très bien. parce que ñoom ñoo ko dund ak ñoom. waaw
man li may tuuti nekk xale ngoone su ma wàccee sama liggéey añ baa nga ca ànd ba andil nañ ma waaw mais tamit ñun ñoo leen may loolu ñun ñoo résiste bàyyi leen ak kër waaw tamit daf am tam njëkk yi nga xam tam wax dëgg yàlla dafa doy waar mais yow defal sa devoir yoo xam ne dañu sonal seen jabar defal sa devoir tamit man yow loolu mu ngi noonu dëgg la jéeg ñi am nañu sëkk am nañu sikk mais tamit ñun belle-sœur yi ñi nekk ci kër gi nga xam ne demaguñu ñun foog naa bu ñu leen jàppalee dina dem dëgg la benn jéeg bonul kenn du jël ki la jox ki gën ci yow di la defal li gën ci yow di neexal sa guddi nga di ko muy neexal parce que kii neexal sa guddi tubarkalla di la jox li gën ci ay yow limba jaam tubarkalla na rees ak jaam aw la cet boo téyewul waajuram kan ngay téye xaw ma ko moom sax du téyewul waajuram ngir dara neexal guddi boobu rek war naa tax mu téye ko Amina Faye lii lan la mbaa jàmm la nga ne di neexal sala fi nga génn tey dafa neex yow wuy ma wax dëgg neex yàlla chaque jour dama naan yàlla na kër yëpp naat neex tubarkalla wuy parce ma que nga wàcc Ndeyami Faye jëlal déglu ma li nga wax daf maa neex bala ngaa développé nga ne kii neexal sa guddi tubarkalla di la jox li gën ci yow yeggaleen yow waxal ndooy mu may ma ci boobu noonu ma lay dugalal rek waaye yéena yow yeggaleen rek ndaama yeggaleen ngoone jàmm dafa neex jàmm ci lépp la xaj man moom duma tàyyi ci di rafetlu sa émission ndax nee naa chaque jour te boo teg ñëpp ciy gis seen bopp kon jeeg yi sëy ci kër gi nañu góorgóorlu te muñ soo muñalul sa yaayu jëkkër muñaloo sa rakku jëkkër doo muñal kenn dëgg la parce que sëy neexul su neexoon kenn du la ne muñal muñal fu mu jub rek c'est parce que naqara nga fa dëgg la donc nañu delloo ci xel yi jël yaayu jëkkër yi fonk leen respecté leen parce que boo koy def bu rusul toj bu yàggee dinañ la bëgg par waaye yow dama ne doguma la sax ndaama mais des fois di nga sëy sax ci kër peut-être ñu damee la xef duñ la bëgg nan la war a bëggee mais bu fekkee ni yow yaa ngi nekk ci sa warugar li la war suba ngoon nga koy def dañuy dem ba dañuy nangu parce que ay gor lan tamit mais gita ngaas bi ak sa njëkkee ki say goro moo dul dëgg non moo dul dëgg tam parce que dafa war a def rolam nga bàyyi ca kër ga doo ko tontu sa yaay dina la dóor ba ngay bëgg a dee da ngay fomp say rongo ji toog te xam na beneen yaayu jàmbur sañu la ko def ku dul sa yaay noonu la Aïcha Dieng di def Amina Doudou sam benn xarit ak taawam bi noonu la koy def da koy dóor mbaa mu saaga ko mais dara ndeysaan dañuy daal di juboowaat mais mooy yoon mais mooy yoon après la vie continue wallahi man xam naa ni man buñ fi naree développé li fi nekk day gudd mais tubarkalla comp bi am na solo macha allah mention spéciale madame Dieng du ma taay di la wax dama koo bëgg sama xol sama yaayu bopp la mu fi ñoo gisante mais dina ma doon neex torop ngoone ma am coordonnées inchallah il le faut ma bàyyi la ak sama bos boo paree dugal ma ci groupe bi waaw baax yaay famille sama numéro en direct defu fa ko wi dara non bul ma ko jox en direct yow xoolal mbartalu ci suuf rek ndooy daal lay jël yow da ngay bokk yóbbu ma ci dama yóbbu ci suuf waaw mbartalul tubarkalla ay bi xale bi mba jàmm la nii rek lay demee day am fay ndeysaan tubarkalla moom bokk na ci première nit ñi nga xamante ne dañu bëgg émission bi di ko déglu di ci participer moom tamit tubarkalla li mu indi am na solo ndax nee na moom ay jabaram danañ tarbiyu yaayam di ko tarbiyu moom te xale la sax mais ñoom tamit ñoo leen may jàmm loolu tam am na ci solo njëkkee itam nanu jàppale tamit jabar itam tubarkalla ndax ki décidé sëy wax dëgg yàlla sëy moo ko indi wax dëgg yàlla mais ki bëgg a sëy bu fekkee ne mayoo ko espace bi mu sëyee doo mën a xamuk mbaaxama 88 628 06 66 ñu yeggale ñii rek lay demee tubarkalla heure bu nekk ñi ci waxtaan di gën a yedd rek di waxtaan rek pour xol yi gën a feex allo ak ma ni de duma tay doo ma sa taye Omzo waxal waay dundal dama nuyu nag man tamit waaw baal ma Omzo baal ma Omaro yaa ngoon yaa baax yow moom yaa baax Omzo nag Sëñ Fallou yaa baax yow dundal loolu ma neex dundal bi laay xaar dundal waaye yaa ngoon dundal bi laay kontaan naa Omzo jaajëf kontaan naa moom tàngoone dundal bi laay xaar allo waaw maa ngi sant bu baax Gambien lañ koy wax non Gambien lañ koy wax dégguma wax ji de allo maa ngi lay dégg wàññi tuuti sa kii Gambien lañ koy wax Gambien ok maa ngi ziar Gambien dama bëggoon a émission bi dëgg la ñëwal xale jigéen bi wax naan daa bëgg géwél bi yaayam bañ laay wax quoi
man li ma wax mooy comme jigéen balaa ngay bëgg bay dem bay sëri da ngaa war a diisal sa yaay ne ko kii laay bëgg ko. waaw. pour mu mun la conseiller comme su dee ànd ci nga mun a ba balaa muy sëri quoi. dëgg la. loolu mooy gën nga dem ba mu sëri muy jar ngay jeex sa yaay yooyu noonu. mooy gën comme bu ne jigéen daal balaa ngay def leen comme jigéen sëri àndewut ak yaayam. diisoo ak moom balaa ngay sëri. dëgg la. mooy gën ngay dem ba sëri mu lay aaye nga naan day yàq sama xol ak dinaa ko def ak loolu. dëgg la. man li ma gëm mooy jigéen yi du bëgg jigéen day dem ba ci kanam dog ak miin quoi. jigéen du bëgg day miin. jigéen du bëgg day miin. yu bëri comme balaa nga ciy dem demal ko di soog sa yaay. nga waxtaan ak sa yaay ba pare dëgg la dëgg la. dog yi dugg. dëgg la. beneen ci yoon nag comme ñu yab seen goro. man dama ne yab sa goro ci sa jëkkër la. ci sa jëkkër la. sa jëkkër la ko fonkul sa yaay kenn sa góor sa jabar bu ko fonk. yaa am fulla yaa wax dëgg wax nga dëgg de. loolu la. jigéen fonk sa yaay daal sa jabar du ko fonk dëgg la lay demee. jigéen si ñëwee sëy si day mel ni wuude rek lu mu dëgg fi ne lay ëwalee dootoo Gambien de olof bi leer na de tubarkàlla macha allah. kontaan naa bu baax waaye. non la su ñëwee nga wan ko ne ko suma yaay moo la gënal comme du doon moom du tax ma ñëw quoi. soo ko wanee rek su ñëwee loolu lay fayee. wallaay wax nga dëgg. ay su ñëwee nga koy wan ne ko yow kese la nganale bi lépp lu muntu dem nganale bi yëpp rek. jigéen bi su màggee noonu lay fayee. dëgg la yow daal nee nga daal maanaam sëy ca commencement ba la. sëy ca commencement ba la. su ñëwee daal wan ko ne ko waa kër gi suma yaay la. dëgg la su fi neex lu ne moo ko fi ji su ko fi jiw doon du ci am. du sax ba ma mëntee judd tubarkàlla yaa wax dëgg nag yaa wax dëgg nag. waaye dama laa sopp damaa yàgg dégg sa émission bi damaa neex trop. yow daal yaay Gambien émission bi yow daal sa dugg am na solo yow daal bul gëj a dugg. dégg nga Gambien jàmm gën. jeena Gambien jàmm gën jeena. waaw nekkaat ci jàmm. jaajëf waay sama Gambien bi kontaan naa ci sa woote. nga nuyul ma waa jàmm gën yëpp. allo. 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 allo oui. soxna si na ngeen def. maa ngi ziar bu wér. ba yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant bu wér. ñu ngi sa émission. jaajëf. donc ba léegi ñu ngi lay déglu di jël ay question bu baax di si jàngee. ñu mooy émission bu amee moom duñ déglu rek ñu ñoo dañ ñu fexe ñu si mën a jàngee jubal si daal. dëgg la. moo tax yéen ñi koy def ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax sans émission yi demee ne am na solo lool. jërëjëf kontaan naa. waaw affaire sëy yi ngeen di waxtaanee nag. sëy moom xam naa ne soxna si jamono ji moom bëri na problème moom bëri na sow lool. tey ji rek jigéen ñëw na toogam man wax ma loo xamante ni moom a boroom këram li ñuy dundal moom en tout cas ñëw ma koy nettali waaye daal. bilaay sëñ bi dogguma la waaye kooku am na téeméer ñu mel ni moom ñu ko dund tey jii. sëy daal doy na waar mais yàlla baax na daal yàlla baax na mais tey nag dañoo gën a dugg ci temu géwél ak géer nga bëgg nit wala beneen xeet boo bokkul ñu ne doo sëy ak moom ci foofu lañ gën a basé wu daal ci loolu lañ gën a waxtaan. waaw affaire xeet yooyu. nit ñi dañ ko war a jël teg ko fële ndax nit da ngay seet di ko ju rafet. ay affaire xeet yi man lawbe laag séeréer laag suñu maam yi bu njëkk loolu mosoo koo dégg. yéen ñi nga xam ne mag ngeen fekkee ngeen démb yéen loolu xam ngeen ci dara. jamono yi ñu toll nii rek nga koy dégg loolu vraiment nit ñi dañ ko war a baax. nit booy seet da ngay seet ko am jikko ju rafet ko am diine. rafet am xalal tamit loolu si la bokk ndax dund moom am si la bokk. waaye ay affaire yi naan ay séeréer la loolu nit ñi dañ ko war a ba tant que baxuñu ko moom sëy day am problème te jikko yi day gën a ñaaw rek. dëgg la. kon yooyu vraiment dañ ko war a jël teg ko fële. man loolu moom ñu koy def man xaw ma dañoo yeewul xaw ma sénégalais la xaw ma lan la. man loolu su ma sama bopp laa mën a seet waaye su ma ko naree def man yàlla na ma yàlla rey benn. yàlla tere ndeysaan. dundal bu la yàlla rey dundal yàlla nga dajeeg li gën ci yow rek. c'est que loolu dafa ñaaw moo tax. loolu dañ ko war a baax yàlla baax na. bëri na ñoo xam ne dañuy digle cangaay te duñ càng. bëri na ñu koy xoote di wax nangam fekk ñoom it maara day taar ñoom it dañ koy faral di ko def. en tout cas loolu nit ñi nañ
nañ delloo si seen xel ñun ñëpp yàlla ñu bind. dëgg la. nit rang mën a problème boo mën a xam doo dem si benn mala wala xar wala nag wala béy nit ngay dem mu lijjanti la boo amee bànneex si nit ngay dem boo amee naqar si nit ngay dem. nit rang nga xam. en tout cas nañ war a nekk benn bàyyi yooyu ñuy def en tout cas daal luñ si mën a wax daal bëri na. comme que daal thème boobu loolu rek lañ si doon jàngat nit ñi nañ delloo si seen xel ay séeréer laak joolaa loolu daf ñuy tardel dong. dëgg la waaw. maa leen sant la gërëm soxna si merci beaucoup. jërëjëf kontaan naa mais bëggoon naa xam tur bi. man la Omar Maris. Omar Maris Dieng yow da ngay bokk ana nuyul ma Babacar bu Maris moom tamit sama xarit boobu. Dieng ñu ngi koy seen rajo bi moom ñu ngi koy di panneau publicitaire yi ñu ngi koy suivre bu baax rajo bu am solo la daal. merci beaucoup kontaan naa ci yow. jërëjëf. jaajëf kontaan naa Omar macha allah allo. waaw kooku dafay daal di dem ndax dafa yàgg ci ligne bi mais da ngay def ni moom 88 628 06 66 allo. allo yaay boy. waaw. man la Thiat. Thiat ku yónni yoon. Thiat yow doo mën yaay boy doo mën. nee naa sànq Thiatu Ngoone Njaay kat da ngaa bëgg ma waxaat ko Thiat ku yónni yoon. déedéet. Thiat ku yónni yoon Thiatoo Thiat. yaay doodu neex na mais nuyu naa la. nam naa la ndaa ma noo def. yaay temps yi damaa am beneen mag bu tudd Thiat. déedéet sa seex la rek sa seex la rek. sama seex la. sa seex la rek. d'accord yaay maa ngi nuyu sama mag jooju doon anniversaire. waaw Pam Ñangal ndeysaan. ko na dund bay yónnee yàlla rappel moi. bay yónnee. yàlla rappel moi ko jël ci ma sama mag jooju daa baax moo ñuy dundal. mais est-ce que xam nga kon ndekete rajo yi lu ne nga ciy dégg nga ne mu dund ba énervé bay woote bay yónnee yàlla. rappel moi jël leen boobu dama koy bind léegi. yaay di nuyu sama bàjjen madame Dieng. non Thiatu Ngoone du dem waaw mi ngi lay dégg bu baax. non da ngay këpp kay bi nga wax dafa rëy da ngay këpp 88 628 06 66 allo. Ngoone man maa woote woon Thiat bi woote sànq Thiat yi duñu benn dañoo bëri. déedéet Thiat bi yow yaay tooñ Thiatu Ngoone dafa tàng de gisoo li mu duggee tey. man la maa sa Thiatu Medina. jeena ñoo far bébé. sama toog nekk si wax ñu ne ma yow Ngoone Njaay yóbbu na sa xel bi de. waaw yaay sama xarit nga ne Ngoone Njaay mooy sama yaay. thème bi nga wax. man 17 ans laa am sëy. instant bi am naa 22 ans. très bien. te ba muy sëy. sëy naa ki sama papa doom juróomi at. maa ngi doogay sëyaat. te gis na kër googu boo fa duggee. nga ne kii xale Medina bii. ak sa dëkke. ñooñu. nga ne ñi bokkuñu ndey ak baay nga ne mukk ci àdduna. ndeysaan. te gis nga ñooñu sànq rek kenn ki dama dem di ko jaay kooku ne ma yow da ngaa baax de. benn xaritam ne ma yow lanu kii nga ma ne ko jabaru magam la woon. ndeysaan mun tax woon. mu ne ko noo du dara. say bakkan la man xam nga baax. dafa am solo. dëgg la. nit ki mën nga xulloo mën nga xeex mais yow yàq ko góor ki la. dëgg la. góor gi amu ci problème njëkkee amu ci problème. dëgg la de li laa bëgg a dégg de. gis nga seen papa keroog dama ko woo mënuma saa yi mu jullee. dama lay ñaanal njëkk ñaanal. ndeysaan. mënuma baa doo mës a dindi. Thiat ma ne ko yow yaa sa nekk sama papa ba keroog may dee. wallaay ndeysaan. waaw noonu am na solo kay Thiat noonu am na solo waa baax daal am na solo allo. allo waa Ngoone. waaw. na nga def. maa ngi sant bu baax. la Thiat man la ñaareel bi ba tey. ñaareel bi nam naa la maa ngi lay nuyu léegi ça va. maa ko déglu kontaan ci yow lool. walaay sama xarit nga woon nuyu naa la léegi ça va. lay kontaan naa ci yow. di kii Pam Ñangal nag. Pam Ñangal xanaa. di feete ko ay déwén yu bari. amiin. sinon yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax chéri. naka madame Dieng. mi ngi ci jàmm. nuyu naa képp kuy auditeur. yéen gërëm nag. di wax ci thème bi nag am na solo trop. trop. ndax da xam nga diggante géer ak géwél amul. ñii ñëw ndaw be baag ñëpp ñoo yem ca yàlla. dëgg la. c'est que yàlla daf ñuy boo bëggante. te paray war koo xam. te xam ne àdduna amul solo. déedéet. nay jullit rek. nay jullit rek. mais bu tubaab jógee fee dañ la koy may. dëgg la. te xamuñ ci ban race la. xamuñ ci ban race la. moo ma jaaxal nag. doy na waar de. lu tax ñun nag. mayu ndax ndaw si. bu mu ko tax a waajuram. bu mu bàyyi waajuram na waxtaan ak moom rek ba am li mu bëgg. ndax jur nag dafa metti ku ne xam na ni jur dafa metti. dëgg la. ndax nàmpal ko neex a. dara lu bokk ko naqari. wallaahi ak lu ne nga def ko ba mu toll fu ko mën a gisee ba bëgg ko dëgg la. man ko ba mu toll nu mu war a toll. kon bu màggee am na looy namm ci moom. dëgg la.
waaye du tàq ko ndax góor. dëgg la des fois sax jabar doguma la mais des fois sax di nga bàyyi dara ngir sa yaay def leneen yàlla may la ca ndam. dëgg la ndey wañaar na sa loxo ba taay wala bàyyi wañaar sa loxo dugal la ci mbir te du la neex sax mais na nga koy defee ngir ñoom da nga ciy am ndam. dëgg la da nga ciy am ndam. dëgg la waajur ñun moom rek la ñu am. amuñu lay sut amuñu ëpp. dëgg la dëgg la. dëgg la. kantaa sama jeeg bi ñoom ñu ma la ko wax ni ko raw soosu waxoon. jéegam ni ñu def ba mu baax man samay jéeg noonu la ñuy defee ba mu baax. très bien. ak sama wetu yaay. di toog bu neex di ko jox. ñuy defar bu baax. yàlla namul dara. waaw waaw. loolu rek la. ma ne la man mii di wax ak yow sama ñaari jéeg yooyu tubarkàlla ku ci nekk man bala maa yeew dinaa fekk ñu defar lépp sama yaay man xamaluma sama yaay dara. barke yàlla mooy man xamaluma dara sama yaay dina lekk heure tubarkàlla dina ndékki heure dina xool ay garabam loolu dafa am solo. moo tax sant yàlla la jéeg day ragal sëy te yàlla tax. moo tax ñu naan jéeg na ragal. wallaahi jéeg day ragal. wàññiwul dara. jéeg du am fit jéeg du am fit. déedéet du am fit jéeg day ragal jéeg du am fit. looloo neex. kontaan naa chéri ci woote bi maa ngi gën a kontaan di la kontaan gërëm naa nag. sama jéeg bi yow tamit fii la. jeena ñoo faar. yaay sama chéri de. jeena loolu jeena. ndeysaan am na solo allo. allo asalaamaaleykum. aleykum salaam. Adja Ngoné na nga def. maa ngi sant bu baax. ñu ngi leen di ziar man Cheikh Kouta laa tudd. Cheikh. Kouta maa ngi ziar. xaritu Ndoye Bane ak ñi ngay faral di jëflanteel ñoom ñëpp ay ñoom Pape Cheikh ak Digga Bourse ñëpp. macha allah yaa nit ku baax. donc dafa am solo li nga wax muy diggante ak tëgg. diggante géwél. ak géer. waaw man li may laaj. man de xam naa groupe sanguin boo xam ne. xamee naa ca O. xamee naa ca H. xamee naa ca A plus. waaye daal ba léegi. bu nu demee daal ci fi nga xamee ne moom la ñuy defee insuffisance rénale. du ma fa xàmmee géer ak géwél yaa wax lu am solo yaa wax lu am solo. beneen bi ko ñaareel. xam nga ba léegi gis naa ñu ne koñ bële de ñi sant Mbàkke lan fay rob. ñi sant Siis lan fay rob. ñi sant Ñas lan fay rob. waaye gisaguma ñu xàmmee ne almeer yële. géwél yi lan fay rob wala géer ña dëgg la de. waaw xam nga loolu lan moo tax ñu doon leen topp ci loolu. mooy cër bu leen yàlla jox te seen waajur yi liggéeyal leen. dëgg la. waaye gis nga sama jigéen. dañu toll ci foo xamee ne. buñ demee ba kenn ku ne xeelatoo sa mbokk ci jikko ju rafet. barke Muhammad. xoolatoo sa mbokk ci jeexantalu jëfin ju baax. koy xeel ci soow ak deret. barke Muhammad. manqué ñëw na. wallaahi. ndax gis nga li nga xam ne moom mooy doomu aadama. ñeenti façon la. dëgg la. benn bi suuf la tudd. suuf la tudd. dañ caa coppati teg nee. am lu ñuy tudde safara. coppati ko teg ko nee. am lu ñuy tudde ndox. ñu coppati ko teg ko nee. am lu ñuy tudde ngelaw. ñu coppati ko teg ko nee. bu ñu paree. moom la suñu boroom tabaxe doomu aadama juróom benn fan. loolu moo waral. soulèvement populaire. boo ko déggee muy ñëw astafurla tremblement de terre muy séisme. tremblement de terre. boo ko déggee. ñaare doomu aadama rek moo ca mën mucc. dëgg la. bu ko yëgee. bu ko yëgee. waaye bàyyi ma bu ca dégg da ngay def. dëgg la. ndax doo mën am fooy làq. doo am fooy jaar dëgg la. nga ngelaw. mos ngaa gis tempête bu daaneel doomu aadama bu dox ba ñàgg ngelaw li daaneel mos nga ci gis. déedéet. pourtant ngelaw dafay daaneel ay bâtiment yoo xam ne ay 30 tonnes la wala kenn xamul lu muy posé ci poids. wallaahi. parce que nit xeetu ngelaw la. dëgg la. loolu moo tax ngelaw du ko daaneel mukk. gis nga safara. li muy am doole. mën na dominer nit. ndax nit am na expérience su xel moo xam ne bu ci sottee ndox mu giim. dëgg la. gis nga ndox li muy garaaw. ñu muy indoone di yàq. bu fa nit jaaree te am xelam rek mën na ko soppi. mën na ko soppi dindi ko ba dara doot fa xew. dëgg la. gis nga sama jigéen. dana toll foo xamee ne. wutiin daal bu naree yàq jikko.
da ngay tàmm ñàkk. barke Serigne Touba. doo sa ngor. deseeg sa dignité. wutin. bu naree yàq jikko. nga taamu. nga tàmm ñàkk. deeg sa ngor. deseeg sa dignité. maa la wax loolu. dana toll foo xamee ne nag. ba ñuy wax ñeenti critères ya ni takke soxla. tudduñu ci woon naar. tudduñu ci woon géwal. tudduñu ci woon séeréer. dëgg la. dañ ne daal booy jigéen. da nga ko takk ci ñeenti critères. bu njëkk bi daal mooy rafet. ndax daal Cheikh Kouta dox ba ñëw. fekk soxna si ci li mu ñuul kooku. kooku daal neexul àndal. dëgg la. su ma sañoon daal bu ma ko fi ñëwee fekk ko fi. naa fi fekk koo xam ne dafa mel ne weeru Badar. tubarkalla. naa fa fekk koo xam ne daal dafa mel ne Coca-Cola. oy ay limba jàmm la Coca-Cola man dagg. tubarkalla. waaw naa fa ndigg la dagg nga téye ko tubarkalla yéegale. naa fa fekk koo xamee ne dafa marron. oy doom loo ci tàmmu marron. Cheikh Kouta maanaam nit ku yiw ku set ku sell ba mu nga mën a seetu ci yaramam. très bien. kooku la ñuy wër muy benn. kooku yeneen ti nu ko wax de. mu ne bu ngeen demee bay wut ñeneen ñaari jikko. na am ko na ngeen takk ku am. dëgg la. ndax ñu leen a di joxe dépasse ndax jamono day tëddi. dëgg la. complémentarité la ca jublu. léeg-léeg du ma am dara. nga def. waaye soxna si dafa teggi nattam am nu mu ko defale. wallahi. xam nga boo déggee ñu ne loolu du salaire de. ba nga amit 10 000 francs. jox ko soxna si. mu fexe ba yaxanal ko ba toggal la ci loo xam ne dina ëpp 100 000. dëgg la. loolu mooy booy takk na nga takk koo xam ne loxoom sakkan na mooy comme ku am dara. tubaarkàlla. su ko defee du yàq. te dina la dimbali. dëgg la. ñu teg ca beneen. mu ne booy takk na nga takk ku ndey ja baax. am na solo. ku baay ba baax. am na solo. ndax si diit dafa royaate. wallahi si diit dafa royaate wallahi wax nga dëgg. gis nga gàncaxu sën. mën naa rafet de. waaye meññeet bu baax du fa am. ak ka am solo yaa wax dëgg. mu ne nag bu demee bay wut bu ñeenteel bi. da ngeen takk ko am lislaam ka. am na solo. ndax ki am lislaam. am bu na ñett yëpp. ndax bu amutoon bu ndeyam baaxul baayam baaxul. duñ ko yar ci lislaam kon du ko am. dëgg la. bu fekk dafa gëm lislaam dëgg-dëgg te sellal. yàllaay joxe wërsëg te dina ko ci jox. wallahi. bu fekkee dafa gëm lislaam tey sango te yeneen bi nee na ana saafatu minal iman te bokk na ci ngëm yàlla. waa ji ku set rafet. ku set rek rafet. dëgg la dëgg la yow rek laay déglu. ku set rek rafet. ku set rafet. ku set rek rafet. kon mu ne takk leen ku nitu diine ka bu boobaa da ngeen ca am ñeenti mandarga yëpp. waaye daal ñun waxuñu woon wuti géer ca géer ña. tëgg ca tëgg ña. déedéet. moom daal waxoon nañu góor ca góor ña nag. góor daal ca góor ña nga d'accord. jigéen ca jigéen ña. waaw loolu de bëgg naa ko ci. waaye nag nee nañ ne. na ngeen bañ a takk nag ñetti picc. ñetti picc. ngeen moytu góoru ñetti picc. góoru ñetti picc. waaw piccum jàmm jóg. ak piccum tan. ak ginaarug siq. jeena. ginaarug siq. jeeg gu mu gis sëkkatal la foog ne ak jeexama. ñëwal. wattu ko. ñëwal. piccum jàmm jóg. te mi kook sañ seex xeeñ parfum waaye liggéey waxu ca dara. mooy picc moom ngay gis ci kaw kilifa yi. ñu takkal ko jaara yaa. jàmba jóob xam naa ko jàmba jóob mu rafet mi rek. jeex na mu ne ma wattul la tan. tan du dunde lu leew. ndax lu mu gis medd rek lay dundee. waaye kon jeena. waaye nag bu ngeen dee takk na ngeen takkit nag na ngeen xool ñetti jigéen. non yow xam nga nu may def ak yow sax yow mi Cheikh. dama lay invité fii incha allahu rabi rek ñu daal di jàkkaarloo ci studio bi ndax xam naa ne tubarkàlla. li nga développé nii tubarkàlla. li nga développé nii tubarkàlla macha allah. bu ma mënoon am daal sa numéro. di nga ko am comme ni may jëflanteeg Alaaji Ndoy Baan ñoom gaa yooyu. noonu laay def ak yow noonu laay def ak yow. noonu laay def ak yow yow daal xam nga na ngay def Cheikh da ngay daal di mbartalu ci suuf rek tubarkàlla Ndoy daal di lay jox sama numéro rek ñu daal di pelloo man ak yow. ma invité la ndax xam naa ne tubarkàlla li nekk ci yow ak li nga fi xam-xam la bu bare bari tubarkàlla dina ma neex ah. waaw ma dimbale la tuuti ci jigéen. ñëwal. ma ne na ngeen bu ngeen dee takk nag na ngeen xool ngeen am ku mu de. ndax dafa am jigéen joo xam ne dafa tudd sayyidaat. ak baalixaat. ak saabiraat.
jigéen gi nga xam ne say jadd wax dëgg say du ko bëgg de da ci amul te amul pexe rek ndax foo ko fekk day wowle mu ne ki nga xam ne nag daaxil laal la daa génn ci moom say day nekk ci moom fu dégg bëccëg da koy soxla tubaarkàlla loolu mooy indi nag problème yi ngay gis da nga gis koo xam ne seen jabar day soxla say guddi ak bëccëg te góor ga leen yàlla jagleeleel mënut lu dul benn yoon wala waa léegi su mënul na xam nga nu muy def tubaarkàlla dafa daa def fexe rek xool lu mu def na ko dëgg yàlla tubaarkàlla yooyu yëpp nag du problème nag yooyu yëpp du problème yooyu yëpp du problème yooyu yëpp du problème allo oui Tàngoone man la caat bi ba léegi caat waaw caat gi Tàngoone dama lay wax nag lu am importance ci laa nekkoon sànq yow rek lay déglu Tàngoone gis nga sëy du boo jotee ku góor ki rek na nga war a joteeg ñëpp wax dëgg yàlla sippi ko ñëpp gis nga man sama njëkkee juróomi jigéen lañ ñoo bokkoon benn kër des fois ñooy bokk fanaan tubaarkàlla seen yére laa doon sol noonu mooy jubóog ñoom ndeysaan ba ko ñetteel mooy nan laa koy waxatee sax te ca gën a tàng dama ko ne moo topp ci sama jëkkër dama ko ne yaay sama mag loo wax ci loolu laay def ndeysaan nit ku nekk boo xamee jikkoom li nga xam nooy demee ak moom taawu kër gi parce que sama goro dafa gaañu bu jigéen ba taawu kër gi moom laa defoon sama goro ki topp ci taaw bi mooy sama yaay caat bi ma ne ko comme may sëyee sa mag maay sa mag yow xam nga yow tubaarkàlla yow daal caat xam nga na nga def tubaarkàlla da ngaa daal di ñëw rek daal di tarbi yu loolu am na solo te du tax ñu yeb la du tax nga manqué maa ngi doogay am 22 ans très bien gis nga macha allah sama doom su taxawee sax bu ma ko xoolee jóge naa ca kër ga sax mais aw ma fa gàcce walaay moo fa gàcce des fois damay ànd ak ñoom nit ñi dañu xool waa ji am na jabar de waaye ñi may ànd ak ñoom nit ñi dañu xool mais lii nan la mënee nekk mel ni ñoo bokk ndey ak baay parce que ndax lan ba ma nekkee foofu dama daan kaf di bee nekk ak ñoom ci jàmm loolu moom solo ñooy ànd dem marché ñooy ànd lépp te man ba ma fay ñëw kenn sëyul dëgg la ba fa at ba dellu sëy ñëpp sëyi nañ tubaarkàlla noonu la da nga leen porte bonheur nga ba pare macha allah da nga ñëw sëy si te yàlla tax loolu am na solo daal dooy sëy da ngay fonk sa goro ak sa njëkkee loolu am na solo Caatu Ngoone allo soxna si waaw numéro bi ba léegi taw si jël xawma ki may bolal man la Kuta Kuta ok waaw wàccal ci suuf rek mu daal lay jël mu daal lay jël jox la sama numéro nii rek allo waaw 88 628 06 66 allo. allo Ngoné. waaw. Amina Doudou. Thiam noo def. maa ngi nii di la ziar. namm naa la ça va. maa la raw ça va. ça va merci. alhamdulilah mais Ngoné sa ñaari thèmes yi. benn bu ci nekk mat na thème 1 mois. dëgg la. parce que benn bu ci nekk dafa am solo te nit ci dañ koy dund. dëgg la. bi ci njëkk mooy problème mu test yeeg. xeebaate rek laa ko mën a tuddee xeebaate la sax Thiam. xeebaate la parce que man li may wax en fait mooy Sénégal. nit ñi dañ naan ay. wàññi tuuti sa kii mi ngi def bruit. waaw wax nga dëgg. donc dama ne Sénégal nit ñi dañ naan ay jullit lañu. mais en fait gëmuñu ko nekkuñ ko dëggantaan. dëgg la parce que jullit dëggantaan. bu xeeb moroomu jullitam. dëgg la. parce que critères yi dégg naa ñi fi jaar wax ko. bi ci njëkk mooy na doon jullit. donc su fekkee yow nga ne jullit nga gëm nga li yàlla wax. waaw loolu rek doy na. donc foofu moom duma ci sax sori mais nit ñaa ngi koy dund façon dundin boo xamante ne. billaahi doy na waar gis naa ay xarit yoo xamante ne ñoo màggandoo. defandoo lépp. bu ñu àndee dañoo xaritoo bañ naan ay mag ak rakk lañu. kenn ki géer la kenn ki géwél la. xoolal loolu. géwél bi magam dem macha allah ba réussir ne day takk. xaritu rakk ji. day daal di tas. xaritoo bi noonu la tasee. barke Mouhamed day tas parce que yaay ji ne ko te yaay ji lu ne la daan defal lu nekk lañ daan defalante bañ yaakaaroon ne mooy loolu. xoolal loolu rek. donc affaire yooyu li mu yàq ci at. dëkk bi ak bari te ba tey nag mi ngi am. te mi ngi am ba tey. ba li ma lay wax am na ñu koy dund. mi ngi am ba tey donc doy na waar. tem nañ ko ba sonn waxtaan nañ ni waaraatekat yi waaraate nañ ba sonn mais kenn mënu ci dara doy na waar daal. doy na waar. beneen bi mooy affaire goro yeeg njëkke yeeg yooyu. loolu aussi man dama yaakaar ni ki soo ko bëggee.
da nga war a bëgg ki mu bëgg su fekkee ne yow bëgg nga nit ki bëgg jàmmam bëgg salaamam bëgg lu ko neex munoo bañ yaayam déedéet munoo bañ ay sëram déedéet munoo bañ ay frère am yow da noonu ngay sëy ami waaw su fekkee ne nag léegi leneen moo la tax a jóg bu boobaa ngay def yëfu fitna dëgg la ak di tendance ak te gis nga Sénégal ngoone xam nga la moom a jaaxal nit ñi boo nee goro rek ñu jël terme ñu jël lu négatif teg ko dañuy demee sama goro man de du ma sëy kër goro te fekk amaguñ sax am na ñi nga xam ne sax dooguma la caab mais am na ñi nga xam ne bëgguñu gis seen goro non c'est-à-dire balaa ñuy am jëkkër balaa ñuy waxu mariage sax ñoom seen goro teg nañ ne dafa bon wala daf leen nar a sonal alors que c'est pas le cas ma ne bala ma am lu ma neex goro yu baax a baax xam nga keroog ba ma la fekkee zone xaw ma zone bee tubarkalla na nga uufee sa goro nekk sa biiri njëkkee suñu la fekkee foofu tubarkalla yaa ak sa njëkke dafa mel ni yéen a bokk ndey ak baay jéeg bi sëy amee da ngay ragal jéeg dooy sëy da ngay ragal da ngay ragal mooy loolu ñooñu dañu baax ñooñu dañu baax yenn saa yi man gis naa koo xam ne gorom daf ko bañ ba mu xam ne gorom daf ko bañ góor la gorom liggéey na ko pour tas sëyam gorom wan na ko carrément ne ko bugguma la ba mu xam ne bugguma la te tey la gën a mën a tarbiyu gorom billahi nekkul Sénégal tey la gën a mën a western gorom lu naka waaw lu ñëwee da koy raamal di ko sukkal di ko defal dama koy xool ba si yaa ne ko yow nitu àjjana nga yow doo nit ndeysaan dafa bëgg doomam rek dafa bëgg doomam rek nit ki mënoo bëgg doomam ba pare parce que bu doon sa yaay la sa yaay lu mu bon di nga ko nëbbal di ko billahi di nga ko nëbb billahi di nga ko nëbb ni nga wax nga dëgg waaye Ami Doudou Thiam noonu la waaye nit da ngay rus nit ngir kenn koo xamul noo koy def nam la defa tax allo. Ndeye Ami Faye moo ñëwaat nga. waaw Ndeye. waa xam nga lu ma dugal. man xam nga kañ laay gëm ne géwél ak géer am na. bés bu ñu demee ba naan armeer bee. parti géer ñi la. dëgg armeer bëre. côté géwél yi la dëgg la wala ñu dem ba séparé jàkk jeeg jumaa ji nee na géer yi di jullee fii géwél yi di jullee fële ñoom ñëpp ku ciy julli ashhadu an la ilaha illallah muhammad wallahi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax dëgg la donc ngoone ana lu fi jara macc bañ koy ana lu fi ñor bañ koy macc doy na waar de mais nañu delloo ci xel yi tey jii bés boo deewee yow ma doon bañ géwél ba amaana géwél bi moo lay jullee wala sa jàpp ci sa jaat yaa wax dëgg anamu loolu tey jii bu doom juddoo balaa ñuy xalaat lenn bu fa géwél amul du neex doy na waar laax ya du neex doy na waar ceeb bi du neex doy na waar tey jii bés boo dëddoo tamit wane ginnaaw géwél yi ñooy ñëkkee taxaw lu baax luñ fa yëkkati dinañ ko participer wax barke Mohamed ngoone nañu rafetal xol yi te xam ne àdduna bi dafa wax leen wax de géwél ak géer man daal bàyyi laay bëgg naa ko lool moom mi ne moom ne ñëpp ne laay laa ilalaa daal tubarkalla bàyyi laay daal tubarkalla daal wallaahi daal ne laay laa ilalaa rek sunu Sénégal bi man je peux pas comprendre comment tu peux nga bañ sa mbokk sénégalais ndax lan géwél la wala tëgg la tubaab bi ñëw nga may ko sa doom tubaab bi ñëw na nga may ko ndax tubaab boobu xam nga ndax gëm na yàlla wala doy na waa duñ sax gëm yàlla de en général duñ sax tuub duñu noonu nag dañuy jàpp fi ñu jàpp moom daal soo bëggee dégg-dëgg daal nday Ami Faye xaalis daal lañ jiital merci daal xaalis lañ jiital ñoom xaalis la daal lañ teg seen kanam ñoom waaye nag gis nga géwél ñaa ngi fi faj bu mu gàccee de doy na waar de géer ña man de dama mal placé pour wax man daa xam naa ne émission bi moom dama leen di bàyyi rek yéen ci man de géer gu set wecc laa sama juróom-ñaari maam ay géer nañu waaye man mii di wax ak yow damaa contre loolu man pour man ñaar ñu bëggante maye leen ñu sëy doo nga ci am importance waaye doom xale bi doom léeg-léeg nga nekk ak géer damay wax ak yow léeg-léeg nga nekk ak géer tubarkal lii na la ci moo koy yee léeg-léeg nga nekk ak géwél tubarkal la fa tut laaw la cat daal man daal loolu balaa ma koy gëm ñu dem ba won ma ñu ne ma yàlla moo wàccee lii ci mais Ndeye Ami Faye kaay ma expliquer la benn affaire fi mu toll nii soo amoon benn copain géwél ngay xam ne lépp dëgg la ak ñoo garaaw ñun ak ñoo garaaw du nu nit lay griot man wala loolay jara laaj naw xam nga lu tax dama leen naw à chaque fois géwél ñi dañuy taxaw di défendre seen bopp
yaa ngi dégg am nañu fulla nangoo nañu liggéey nangu nañu jaam la donc nañu jël yooyu noonu yëpp teg ko nële yàlla baax na ñu naan la ay maama fi moom kay kaay ma expliqué la leen lu fi naqaree jëlee nag lay doon lu nu mag la ñuy waxtaane nii lu fi yàgg histoire bu fi yàgg du fi deñ mais da ngay waslu ak rek mais man ba ma juddoo ba léegi maa ngi déglu loolu du mës a deñ du mës a deñ gis ma mu deñ du mës a deñ ñu baal ma de waaye nag xale bu ci bañ a sonn boo juddoo mu leer la ne lii yaa ngi ciy dugg ji ka ngay jénnal xam nga ni géer la wala géwél la wala tëgg la yaa xam bu mu ci munti doon te say waajur ànduñu ci boo bañee sonal sa bopp nga bañ cee dugg ginnaaw bañ cee dugg rek te tamit kenn mënul xëccoog ay waajuram déedéet waajur avant tout waajur avant tout say waajur mu ngi noonu nag nit ku ci nekk say waajur nga am fonk say waajur lu nu bëgg nga bëggale leen ko wax dëgg neex yàlla man sama sëy moom samay waajur bu ci àndul duma forcé doo ci am lu la neex sax yow fexeel xool say waajur mais aussi doguma la waajur yi aussi nañu xool ñoom tam li nga bëgg yow fexeel ba tarbiyu leen am respect ci ñoom daw tarbiyu leen lu nu bëgg nga bëgg ko mais ñoom aussi nan la fekk si ci li nga bëgg tamit merci beaucoup waajur yu bëri nee nañ doom dina amel waajuram ak waaye waajur yu bëri tamit amel nañ seen doom yi ak bu rëy parce que dara gën a métti nga nekk ak nit ki lu ci gën a dangereux ngoone yàlla bu ñu xam ne waa ji dafa yor dañ lay bàyyi moom mu leen di defal teraanga bu desulee dara lu takk ñu naan la xam nga loolu wor la parce que tas nga yaakaaram mi ngi lay defal lu ne nga xam ne kii mi ngi ay investir ay millions nga noppi ba bés ñëw mu jàpp bés bu rafet war laa takk nga ne ko noonu du see gew ndax géwél la tout démb moo ci mujj am na benn série bi ma seetaan muy wiiri mais mère bi dafa wax doom ji lu am important nee na ko man ñi may andil ma leen di bëgg yëpp bëgguma leen yow laa bëgg te pourtant wax na ko dëgg li ci kanam rawu li bët dëgg la xale bi xamul sax fu mu jóg de un copain wam mu ngi nekk tëgg xale bi waa li ñuy waxtaane ni démb rek wax nga dëgg joué nañ ko sax ci wiiri te moom xale bu jigéen bi xamul woon ni sax xale bu góor bi tëgg la c'est vrai beaucoup c'est vrai nañu bàyyi xel ci lu bëri man de sama doom ku ma indil man ko sëyal ak moom man Ngoné Ndiaye man koo xool bu mu wóor ma ne kii nga bëgg dama la koy may du ma gàddu benn ak barke Mohamed ñaanuma ko yàlla de gàddu benn ak ni moom nañu delloo ci xel yi rek comme parents yi ñu ci bëri law ma xamoon ba léegi ñu ngi ko jàpp xale bu ci nekk daal ki ngay jénnal na nga ko xool bu baax bu la leeree ne sa waajur kat teel nañ laa wax ne duma la may dëgg wala duma la may géer bi wala duma la may géwél bi pour man nga bañ cee sori moo gën quoi parce que problème rek lay jur jéena kontaan naa Ndeye et maa gën a kontaan naa Faye merci xam naa kon ñu def noonu nag ma nuyu gars yi ñëpp a ngi lay nuyu ñu ngi lay dégg tonton kii jéen nu mu tuddati Daara ndeysaan Ndeye Amy Faye tey dafa duggee xool dafa dem ñëwaat waaye dafa nekk allo man caat waaw ma ne lu géwél nekkul du neex dëgg la gis nga dëj sax bu fa géwél nekkul waxal la sa yu baax nit ñi nuñ koy déggee doy na waar te armée bu fekkoon dafa am géwél am jéer bu géwél yaay dàq ndax boobaa doo bëgg a weet caat dafa neex dëgg la caat bàyyi ñu ay caat bul ñu tooñ yow tamit yaa ngi ñuy tooñ ñaari yoon mënoo koo seppi ci léegi nga ne armeel yow armeel nga wax ni armeelu géwél day xumb yow ki tooñuñu tàngoo na waxa ci loolu tamit la yàlla na yéex waaye ay armeel di fa xalaat leneen lu ay xumb caat wàcc ñu këppal waa këppal yow moom yaa ngi jël APH bi nag yow mi yaa ko jël këppal rek caat waa këppal 88 628 06 66 itam caatu Ngoné Ndiaye nii lay mën a mel allo waa tàngoo allo chérie na nga def maa ngi ça va ça va bien chérie man la Fabintu noo def maa ngi nii Fabintu Junior nuyu naa Fabintu Lagrose Fabintu Lagrose noo def na mën naa la maa la raw sa yaay sama yaay mi ngi nii Mbaye Fall benn braak nee ko yaay Fall bi boog di moins nee ko sama jëkkër jooju day dund ba énervé de Pape Nianga day dund ba énervé laa la wax de d'accord naa chérie amin waaw di ko souhaité rek happy birthday mu dund 111 ans sans ordonnance ndeysaan amin waaw loolu rek laa ko yéene ndax nit ku baax la wallahi ndeysaan nuyu naa ñëpp ñu fay nan la
te tata Ngoné nag di la xamal ne gis nga yaay li ma la waxoon keroog rek waajur yi bañ ay géwél ak géer te caat li mu wax léegi dama cee ànd bu ñaari armeel amoon armeelu géwél am nga xam ne day neex de fuñ ne rasaxis taj rek ay jooy la rek di nga këpp kay yow këppal rek yow Fat Bintou nga naan ay armée ndax ñun na fa yóbbu rasaxin no allo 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 oui tata Ngoné chérie na nga def ça va bien ça va naka affaire yi waaw ça va bien merci yaa ngi si jàmm maa ngi sant ko kan la man la Seynabou maam Seynabou ça va maa ngi ziar ça va bien merci man la maa Seynabou si Gibraltar ok na nga def ça va maa ngi fi ana waa Gibraltar ñu ngi ci jàmm jaajëf ñëpp ngi si jàmm j'espère ci thème bi laay ñëw je pense que dañoo am maladie psychologue boo xam ne ni ci wàllu goro yi laay waxee parce que déjà ñi nga xam ne amaguñu goro dañuy dugal déjà ci seen bopp yi ne sama goro dafa bon parce que chaque jour ñi ñee koy def ñi sëy ñoo koy def goro yi dañoo bon goro yi ñooy tëssi goro yi ñooy def lii ñooy conseil lii donc yooyu noonu tout le temps buñ koy wax ñun déjà dañ koy def ci suñu bopp dëgg la dañuy sóoraale chaque jour ne su ma àggee lii laa fay fekk même bu fekkee doo ko fekk mais da koy def ci sa xel ndax da nga ko yàgg a dégg waaw moo tax ma ne la dafa nekk psychologue ci ñun léegi quoi waaw parce que loolu la ñuy jiital dëgg la de fait que tout le temps boo demee da ngay xaar le mauvais kii ngay xaar doo fa xaar daal maanaam lu neex yow yaa ngi xalaat ni soo demee di nga fa fekk goro bu bon ak njëkke bu bon même sa goro bu baax waaye tata ku bëgg sa yaay jëkkër dëgg la ak maa bëgg sa yaay lay ndeysaan sama yaay dama ko bëgg léeg-léeg daf maa sori dama koy xalaat jooy bu ma amoon mag bu góor tey mu am jabar dinañ ko bëgg ba mu xam ne bëgg nañ ko wallaahi njëkk yi tamit nañuy jàpp seen jigéen parce que neexul daal say neexul koo xam ne da ngay bàyyi sa yaay bàyyi sa pap nga ne da ngay dem tarbiyu góor nga bàyyi sa lépp sa àdduna sa ambition li nga bëggoon yëpp ngay bàyyi nga dem nga ne da ngay dund ci famille bi ñoom tamit nañ la téye dëgg la nañ la téye métti na trop mais yow tamit sooy dem di sëy yow tam na nga xam ne tubarkàlla ña ngay fekki tamit ñoo la jural li nga gën a bëgg li xale bi wax léegi yow tam sooy dem di dem di nga goro di nga tarbiyu goro di nga tarbiyu njëkkee ma ne da ngay laaj wala da ngaa bëgg xam waaw damaa bëgg xam dama laaju damaa bëgg xam yow ci say tànk la ñuy jaar yaay sama xarit ñuy conseil lu baax yow yaay sama xarit waaw xeetu baax yi ñuy conseil suñu àggee dinañ ko def duñu duñ ko xeel duñ ko ci bët te bu amee gan dinañ xeelu xolli potu ndox jox ko mun na ndax loo amul ndox teraanga la tata dëgg la ndox rek teraanga la ndox mu sedd guy ngaraam joxe laa barki yàlla teraanga la waaw sukkur su la bëggul su amee sax nga tànk ndox jox ko mu naan dëgg la Sénégal jëm kan nit bu lay defaral lu bon day ko defar lu baax rek lu mu yàgg dina toog ba reconnaître nekk kii ndegente nit ku baax la jéena kontaan naa kuy def lu baax doo mujj déedéet kenn deful lu baax jële ci lu bon wax nga dëgg de wax nga walaay doom waxi xale tubarkalla beneen bi ci topp mooy géer ak géwél man tey jii may wax ak yoon am na benn xale bu góor xam daf ma topp yàlla xam ne def na at barki yàlla moom may topp te mënuma koo wax waaw ndax la ñeeñoo la leer na ma ne su ma ci duggee tey suñu waa kër duñ ma ko may te barki yàlla góor gënu ko baax na yaru na jullite na lépp mu am na ko muy ci moom waaye tey duma taxaw waaye yow doom noonu ngay logg-loggale sax dafa mel ni mujj nga ko nopp trop tubarkàlla duma ko nopp ay man ndax sama émission bi duma ci jom mi dégg nga dafa baax dafa rafet beneen maman loo ñëw na xale bi doom wàcc ma waa këppal rek ngay barde këppal bul appliquer dara non du ma appliquer nag instant dama xuloog moom sax arrêté appel yi yëpp
puisque du avancer du dem loolu mooy nekk li gën daal. waaw yàlla baax na yàlla def li gën ki gën ci yow yàlla rek ko xam yàlla na yàlla booleeg moom. amiin tata boobaa ñu xoolal topp say tànk rek. jéem a def ba mu baax amul ragal ñoo far. merci tata merci beaucoup chérie merci woote bi am na solo ay xale lan mais des fois aussi dañuy dugg wax lu am solo ah allo. allo waa tàngoor ne wala Fabintu. Fabintu waaw. kon yow ma pareegu ma nga naa ma këppal. di nga këpp de ndax loolu tax nga naan yow da nga noo yar sax ñun géwél yi naan armeelu géwél ba naan rax si kii ah kon géwél yi suñu sabar yi ñun da ngaa bëgg ne ñun suñu sabar yi ambiance yi dañ koy yóbbaale àllaaxira. déggal li loolu dina neex de. nga ne nuy def ñun kii yóbbuñu. yow tàngoo ne. gis nga nag man xoolal système bi la am na ñoo xam ne dañ naan goro yi di ñoo bon mais goro bu bon man bu ma seetloo ba ci biir dama naan amul. ndaxte boo nekkee sa yaay mu lay def lu nekk nga koy muñ. boo demee seen kër goro war nga lu mu la def war nga ko mën a muñ. dëgg la. ki génn léegi li mu wax rek. li ngay muñ seen kër boo ko muñee. ak sa goro di fa nekk wax na dëgg de. waaye xale yu jigéen yi dañoo am fitu gaynde léegi. baax na daal jeeg na buy sëy du am fit. et moi. et mon mari ak sama chien. mon mari et mes enfants rek. kese. nga jël chien méchant teg sax. kese. loolu rek nag lu leen ko indil tayal nañ. nanguwu ñoo togg añ. xamuñu fu leen gan bi bettee. yomb rek lañ bëgg omelette rek. omelette men. na leen topp ay waay doom ne nag ni mi diisee na leen topp Fatou bi da ngay daal di këpp rek waaw këppal yow te ay gros mots rek nga fi duggee ay gros mots rek nga fi duggee jox ma sa yaay. Goro. allo. Goro nam naa la. maanaam. nga ne da ngay toj benn. bu ñor nga toj bu ñor nga bàyyi ba samedi. loolu dafa neex. am dee diis. samedi la mu yenoo bari. samedi dafa diis li mu yenoo bari. yenoo bari. am na solo. bés bu rëy la. balaay bés bu rëy la tubarkàlla jar naa waajal. waaye bés yëpp nag bés la pour jeeg ji tubarkàlla. xam nga sama benn doom lu mu wax laa la bëgg a egg. nee na ma yaay tëtàngoone du dafa ay bañ a sëy affaire yooyu de xam nga lu tax góor ñi di ko daw di ko kii. nee na jonge bee ëpp. wallaay ndeysaan moo tax gisoo fi mu toll may arabal gisoo ma suma toog naa wallaay ndeysaan di arabal. nee na la muy def la ñu àttanu. bàyyi naa lépp nag ku ma gëñ a ñëwal bàyyi naa lépp tubarkàlla bàyyi naa lépp fi mu toll nii yitewoo naa ko ndax décembre ngi dugg ak novembre sama mois la tubarkàlla. looloo jar laaj mooy question bi ay tam. tubarkàlla ñëpp. ñëpp a ngi lay fay. ñi ma dégg ak ñi ma déggul ñëpp maa ngi leen nuyu. sama doomi aawo yi sama doomu ñaareel yi. ak sama moroom yi. wallaay ndeysaan ñu ngi lay dégg. sama xaritu xol yi ñoom nijaay. wallaay ndeysaan nijaay. maa ngi nuyu ñëpp. Baara jenn. maa ngi nuyu sama doom yi Pam Ñanga sama goro bi. Pam Ñanga sa goro bi wallaay ndeysaan. Martial mu la mën a baax. xale bi moo ma toppee Mboro. bu mu la toppee Mboro nag xam naa Mboro sonn na. allo. maa lay dégg goro. Ngoné maa ngi nuyu ñëpp xam nga ne am na jigéen ñi nga xam ne. danoo yor surtout gaynde. baax na. allo. yow rek laay déglu bëgg say am fit. jéeg buy say moom. olof yi am na lu ñu ci wax. yor fitu gaynde bàyyi ko mu dëkk. bàyyi ko mu dëkk. yàgg fi ni gaaw sax fa ni géew kenn du ko gërëm. bu ne dangañ ne fit màttu. du ne dangañ ne fit màttu. bu fi amoon fukki doom it kenn du ko gërëm. kenn du ko gërëm maa la wax loolu. maa la wax nii ba ci kanam. wala da ngay këpp de waaye sama goro bi tamit non sama goro bi beneen affaire la moo faat bitu dama leen di xaar allo. man la caat. caat waaw waaw noo dem ci kër ñëpp bon. dëgg la. boo yàggee ñu sikki la. tàngoor xam nga lu ma bëgg. kay ma may la sam pap. tubarkalla sam pap rek laa la yéene. amul benn problème waxal ak moom. ma këpp ba ci nee ko jigéen ju baax la nangu naa sëy jigéenu jaboot la wax ko lépp mën naa togg yaru naa te tubarkalla. nee ko tubarkalla moom nee ko du ko yàlla yeggalee tubarkalla dina ma gërëm dina laaj sama ngërëm. moo jaral laaj. ndax yéegi déglu ko. tubarkalla bu mu xëyee def ceeb bu weex bu baax. su ma bëgg defoo ko ak lan. ak jage. ak lan. def nga kaani fëlal bi ak Dakaru dëggi ndaat. kii laa ko tuddee nu mu tudd Dakar gi. Dakar dëggi ndaat la tudd dëggi ndaat lu ci topp. ndaat saay. ndaat saay wala tëy oy ay li mba jàmm la. mooy question bi. nga ni. sama papa rek laa la yéene. tubarkalla sa papa ne ko Tàngoone Njaay yow daal limal. du màgget de. amul benn problème yow màgget yi sama fi mu toll bañu ma kenn tubarkalla ay caat bàyyi ma caat fan la ma toppee ni di ma tooñ tubarkalla allo. allo Tàngoone. waaw ndaa ma noo def.
naa la. nam nga ko baax wala sama nama dàkk sa nam noo def. da nga bàyyi sa xarit man la Sira Thiès boo ma déggul dema kii. yow la Sira Thiès. Sira noo def. nam la. ana waa Thiès kaay. waa Thiès nga di lan nam. man Thiès laa dëkk man Thiès rek laa bëgg Thiès laa dëkk ci loo ne. naa ngi la koy créer sant club bu yi ñàkk koo def wóorul gaaw ci gaaw ñu daal di ñëw tubarkàlla. commencé na. ah jeena yow rek laay déglu. ci laa nekkoon doo ba léegi. tubarkàlla. gis nga maa la raw ndaama. kontaan naa si thème bi. waaw kontaan naa si thème bi tey. ok. kontaan naa Sira nuyul ma waa Thiès yëpp dégg nga. allez ciao bisous. sa dugg am na solo bisous ciao. dama bëggee. yaay sama xaritu xol. waaw ana sa auditeur boobu nekkoon yaraax. Moustapha bu yaraax. mi ngi fii di la dégg mi ngi lay dégg Sira nuyul ma wàccee si yëpp ah ndeysaan da ngeen di def ni moom tubarkalla 88 628 06 66 allo. allo yaay boy. ziar naa la. delloo naa ziar. maa ngi jàmm. mi ngi sant bu baax. naka taw bi Babacar bu Aslan. Babacar waaye nama naa la ci loo ne. yow de sa turandoo sa toomaa dafa mel ni dañuy mes nag. waaw sama toomaa kat moo tax may woote waat. doy na waar. allo. maa ngi lay dégg Babacar. maa ngi nekk ci jàmm baax a baax. ñu ngi sant bu baax ñu ngi sant. alhamdulilah ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax. jaajëf kontaan naa. yow la saa su ne di la ñaanal rek. amiin ñu bokk ko. yàlla la yàlla defal jàmm yow. amiin ñu bokk ko amiin. maa ngi nuyu maman madame Diop bu baax a baax. wallaay ndeysaan mi ngi lay dégg. waaw ana borom mburu yi. borom mburu yi. doy na waar. borom mburu yi laa laaj de. mburu man la. waaw kinaa mu ngi ne di lekk mburum di xam mburum dama xool. non loolu amatul léegi mu woote yow ñooñ dañu neex moo ndar bi danaa mi ngi yor mburóom de man ko man doom looy yéeyi mburu mu ne jëkkër ji daa bëgg mburu kon na leen topp ak mburu mi tubaarkàlla émission bi lépp fi ne. yaa ngi kontaan nañu bu baax a baax. jaajëf waay maa la gën a kontaan Babacar. maa la gën a kontaan ndeysaan ak ñoom Ibou ñoom Sodi sans Ibou bu Mbour ñoom ñëpp gars yi tubaarkàlla nii rek lay demee 88 628 06 66 allo. allo salaamaaleykum Tangone. maaleykum salaam chéri noo def. maa ngi fi danga mosuma la gis. wallaay ndeysaan maa la raw chéri. gis nga Tangone sa thème tey am na solo trop mais li ma la ciy dooleel mooy. gis nga àdduna ku ko jàppee mbaxalu xeer ku ne. sa cin dina ñeer sa doo yàq ndax du ñor. waaw doo yàq du ñor. mais waaye xale yi ñëwal. dafa daal di këpp foofu rek lay yem sa âge li nga wax du sa âge tubarkàlla ay itam mbaxal mooy togg di nga ko togg 4 heures de temps du ñor may wax ak yow allo. man la caat. caat Tangone gis nga àdduna boo ko suukaree. sa léppay suukaru. wax nga dëgg de caat. man du ma xalaat de Tangone. doo xalaat. bu la kenn teg stress. sa rajo yi nekk fi. ngeen ñuy bëggee. tubarkàlla. xalaatuma ko. walaaw la cat. su ma xëyee man moom zéro stress laay def. noonu nag mooy yoon doomu aadama xolam dara suba yàlla wallaahi xolam dara xaju ci bége rek. surtout seddaay gi di ñëw nga war a jàpp sa jëkkër di def daxin yu baax. tubarkàlla ay xale bi doon te nga bañ a dugg ci daxin. def diw ñor. oy boo paree def soow pire. eggaleel li ngay def yëpp. eggaleel li ngay def yëpp doo defee diw ñor def mbaxal def soow. waaw boo naanee soow. fekk naan na ataaya ba pare. ngoon gi. guddi gi. nga defal ko supp bu baax. xam nga yaram bi bu tooy gu day sonn. waaw supp bi samedi wala dimanche nga koy def dimanche sax nga koy defal. waaw bu añ na ba naan suppam. boo paree nga maase ko bës ko. raay ko. këppal léegi këppal. jaar këppal. oba jooy ba mu baax. li ma jël laaj de loolay question bi non caat du ma rey te caat daf ma jël tey caat këppal nga génn sama émission caat këppal nga jël sa wàccal bul ba ci kanam à demain wala à mardi xaw ma mardi xamatuma saf ma ba le jour laa nekk man caat mi fu ma toppee 88 628 06 66 allo. Tangone man la xuru yaay sa caat bu nekk parc an. waaw mbaa ana gaynde xale bi doom parc an lu fa wut day wut parc an. ñu ngi fa. Xuriya na nga def. maa ngi fi bëgg la rek Tangone. ndaama maa la raw nag barke sëñ Fall maa la raw. yàlla dama laa bëgg ba mu jeex. yaay sama xaritu xol nag.
billaay dinaa dégg thème bi mais musuma woote. ndeysaan. billaay yaa tax ma woote. yaa sama xarit. su ma amatee clip bi rek dinaa dugg woote. wallaay ndeysaan yàlla na ko yàlla may caat dégg nga. bisu maman. waaw nuyul ma waa Parc Hann bisu toi aussi merci. au revoir Furi yaay borom Parc Hann tubarkalla waa Parc Hann woote nañu léegi parc ñu ko la ko baa des 88 628 06 66 ay itam ñëppay wootee allo. allo Sam Ngoné. walaay ndeysaan des fois pas moo may wax tata mais amul benn problème sa baat bii du baatu xale allo noo def. Gambien la ma ne. Gambien ndeysaan. Kaddu wax dëgg bàyyi ko mu dem gis nga restaurant boo fa duggee Sénégal boo lekkee ceeb bu ne laajal borom baa gi la. dégguma li nga wax de Gambien. ma ne. Kaddu wax na dëgg de géwél moom man restaurant Sénégal boo fa duggee. bu dee ceeb bu neex gëstu borom ne ko kanaa géwél nga. kese ma ne dëkk boo wàcc sax te bëgg a añee lu neex laa jël këru géwél yi. noonu la demee nag. tubarkalla laaw la cet Gambien ni nga wax na neex na ma de tubarkalla. noonu la demee gis nga fii wuyu ma. ku fi am géwél ku ne balaa muy feri wax ko bu dee lii bu dee doxu ko may wax ko balaa muy feri bu demee ba ci biir lim siy gis moo ko xam. tubarkalla oy ay limba jàmm la Sénégal géwél yee ko neexal. tubarkalla ci anam bu ne nag. noonu la ñoo dégg ñun ñooy soxor ndigg. ñun ñooy sox xanaa yow loolu yow xanaa da nga am ci géwél yi lu la teree ñibbi Gàmbi. non li ma la wax maa ko xam. baax na daal junj la doy na borom xel ñooy soxor ndigg de tubarkalla ay tam jéegu géwél bu daabañ rek heure bii su seddu guy moo jar a laaj mooy question bi. tubarkalla ñibbi woo Gàmbi. wuyu ma. xamal ne bu ma amee jabari Sénégal yaa may defaral cumbukaay. man mii tubarkalla ñàkk jaar sama cumbukaay wóorul. noonu lay demee nag. yow tam su ma la jaaralee sama cumukaay ba jox la samay bagage nga daal di dem tubarkalla grand combat yaa daal di toog plateau gërëm. noonu la demee nag su ma demee Gàmbi na leen mu ngoo kaale Talla Ngoné ma waajal. ndeysaan moo ma mag mais amul benn problème kontaan naa dégg nga Gambie. waaye nekkal ci jàmm yow. jaajëf kontaan naa ñoo far. ndeysaan Talla Ngoné rek waaye cër la ñu nangu des fois pas ni ma tata amul benn problème allo. salaamaaleykum. aleykum salaam. ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar. di leen ñaanal bu baax a baax. amiin. di la wax ne gëj nañu woote waaye wutewuñ dara. ndeysaan ko kan la. waaw kii de sa frère la rek ñoo bokk liggéey bi. dëgg la. di nuyu personnel bi yëpp. walaay ndeysaan ok sama gain Prince ouais d'accord. di ziar Boy Léon di nuyu ñoom Yves. gaa yëpp walaay ndeysaan maa ngi lay ziar personnel bi yal na leen defal leen jàmm ak sutura. amiin ñu fekkee. yàlla yokk leen ci barke Seydina Mohamed. amiin ñu bokk lépp. maa ngi lay déglu chaque jour nag jamono yi dafa xawoon sutante yaram bi. massa jógal ak jàmm. épidémie bi la reprendre. grippe bi la ñëpp ci am. moom la waaw. di la wax ne sa émission bi am na solo. jërëjëf ñëpp a koy déglu. wallahi ndeysaan. mais li may wax ci affaire géwél ak géer mooy. nit ñi dañoo war a delluwaat seen xel yi ci yàlla. wallahi ñu bàyyi caaxaan bi ñu nekkee. gis nga dëgg. mooy mujj. dëgg la. yàlla xamul géwél xamul géer xam kan la xam. koy jaamu yàlla bi. ndax ba ñu yàlla wàccee. neewul kii mooy géwél wala kii mooy géer. wallahi. waaye léegi ana ñi nga xam ne nii dañuy xataraayu naan ñoom ñooy géwélu Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. ñu bàyyi affaire yi caaxaan nekkee. sa doom ki mu bëgg. may ko. parce que part de responsable si nekk yëpp parents yi dañoo yaakaar ni affaire yi yomal xëyam dina métti de. ak kay métti te xat ta métti. yow sàmm nga. te say njaboot dinañ la laaj noo leen téye. noo leen sàmmee barke Mohamed. parce que yàlla li mu wax du dañ. nit ki bu bëggee sa doom na am diine. am jom. nangoo liggéey. mën ko yor. dëkkal ko dëkkoo ko. loolu lañ la laaj. surtout dëkkoo bi tubarkalla. mais du alalu àdduna. sëy du alal sëy jaamu yàlla. il faut ñu teg base yi foofu. sëy du alal. jaamu yàlla la. nañ ko teg foofu nit ñi dellusiwaat seen xel yi. delluwaat ci diine bàyyi caaxaan gi nekkee. sëy jaamu yàlla la yàlla xamul géwél xamul géer. wallahi tem bi ki ko teg ci sama loxo nee na ma ne Ngoné man ko naa ne ma tem bi day man mii la dal ma dund ko ba léegi maa ngi koy dund ba xaru sax moo ma gënal nii ma ne ko doo ma sa xaru. mu tax sa nawle mu ne ma bëgguma kenn kii laa bëgg mais Ngoné man ko naa ne ma tem bi doo ko développé di nga ci dégg lu nekk doo ko doon def fii ba 1 mois de gars yi dañuy wote di wax. laa leen di digal. nañu tënku ci diine. nañu dem seeti imam bi leen doy. mu may leen mais day métti Prince man du ma ko digal lool parce que parent aussi waajur dafa métti man li ma koy conseillé mu ngi may déglu de barki Sëriñ Fallou mi ngi may déglu li ma koy conseillé mooy mu jéem a naxtaan ay parents rek.
xam nga boo amee waajur woo xam ne lim lay digal tënkuwul ci diine da nga koy bàyyi foofu dem def li ay waay day metti day indi xiiroo ngaayoo rek nga ñàkk teg say parents waxuma ko de suñu borom moo ko wax loolu man waxuma ko yàlla moo ko wax sa waajur moo la jur mooy sa lépp waaye bu la boon diri ci loo xam ne diine daganalu ko loolu dafa aram ci yow waroo ko def sëy yàllaa ko digle muy wallaay sëy yàllaa ko digle muy farata waaye wax nga dëgg nañu tënku ci dëgg am nañ ay wasila am nañ ay kilifa nañ dem ñu may leen ñu tënku ci dëgg ay julli lañ xàqan bëggante nañ leen dem ñu may leen doy na waar de amul leneen doy na waar de dëgg dafa neex doy na waar de nañu tënku ci dëgg te bàyyi fari caaxaan yi nekk ay suñu doom yi ñuy jaay naan alal diw yor lan mooy alal lan la mais des fois sax da ngay may sa doom ci alal te moom sëy ba muy sëy du fa am lu ko dara lu ko fa neex alal sëy yi nga fi gis ñu teg ko ci alal yëpp gis nga fi mujjee barke Seydina Mohamed man de sama doom ku ko bëgg ma may la ko billahi wallahi taala barke sëñ Fall alal waaye yow bari fi mu mujjee neexul seeni borom muy yow dama bàyyi ndax mbëggeel nekku fa billahi mbëggeel lalu ko te aka neex nag prince nga bëgg ki nga bëgganteel ngeen bëggante dëggantaan di sëy te du yoru leen dara soo leen di xëy di sombi day mel ni mis yu ngeen di añee barke Seydina Mohamed yàlla moo ciy def barke sax xanaa yàlla ci def barke te lu ci am da koy muñ billahi wallahi yàlla mooy ubbi wërsëg wan leen ne man maay joxe maa fi nekk ba fi dara nekkul ne fi tey suba maa fi ne nañu tënku ci njub ak dëgg ak jaamu yàlla tënku ci diine yàlla li mu wax du dëñ alxuraan ba keroog àddunay tukki du ne furaas nañu tënku ci alxuraan li ñuy def nañ ko def foofu mais li ma ci jaaxal prince bu fekkee ne ab tubaab nga jóge ca Europe yor astut ñu yaakaar ci yow maanaam kër gu nu mën a jënd wala oto wala euro dañ lay may ñàkk diine weesawul loolu xam nga nit ki nga jël tey ne da nga koy tuubal te leerul ne tuub ba muy tuub moom dana ko maîtriser wala dana ko appliquer waaye yow tuub bi sax fii la ñuy tuub suñu demee France dañuy daal di delluwaat ci seen i affaire kon jeex na kon ñun tam dañuy tukki ñun dañuy tukki dëkkuñu fi ci njub ak dëgg xool suñu nañ doon sëy xool ñeneen nañ ñeneen nañu tënku ci diine diine waar daal wax leen a wax de wax leen a wax de problème yi àdduna bi am yëpp diine kese buñ ci tënkoo rek noppalu barke Mouhamed yal nañu yàlla tënk ci njub ak dëgg amiin amiin yi nga xam dañuy sëy boo demee ci kër sa waajuru kilifa def ko sa waajur barke Mouhamed waa kër gi fonk leen tarbiyu sa goro tarbiyu say goro tarbiyu sa say borom njëkkee sa xam xarit ne li la fi andi mooy dum jur doom ju barkeel la la koy may nag mooy tarbiyu sant naa bàyyil naa bul dem toog naa rek ngay sant jeeg naa noppal sa bopp gàtt tànk gàtt làmmeñ teel a sangu teel a nee na woon mu jug jamono ñaar moo lay gàtt tànk gàtt làmmeñ lay ndeysaan yal nañ ci yàlla saxal jukko yooyu yëpp a ngi ci man moo tax caat mi da ngay sama càmmiñ da ngay sama càmmiñ te dama lay dénk sam bopp yow li may wax rek barki salaatul fatiha man du ma waxal kenn loo xam ne nekkul ci yow lu ma wax lu ma xam la du ma fen non damay kaf dama lay wax yow déglu xamuñu la barki salaatul fatiha yàlla baax na nit ku baax non li may wax lu ma xam la dëgg la nit ku baax nga ku dëggu nga moo tax yàlla dalaa fay sa xol ci émission bi te li ma lay wax xam nga ko wallaay ndeysaan te kanam la jëm nag wallaay ndeysaan kanam la jëm maa ngi nuyu madame Dieng suma yaay bu baax wallaay ndeysaan di nuyu bépp auditrice bi ñuy déglu kàddu gi lu ci jub sunu wallaay lépp jub na macha allah prince je vais parler macha allah naa dañ diggante incha allah jéena frère ñoo far kontaan naa ci li nga participer macha allah ñoo bokk li ñuy def tubarkàlla mii li am na solo da ngay dugg ci sama émission di ma dolli da nga may dolli yow sama frère nga allo waaw Angone. Ndama noo def. Ça va bien. Ça va bien. Wala Mati Cissé. Monsieur Salima Ndiaye ñu man dama am rakk ju tudd Mati Cissé nag Mati Cissé Sawi borom baax yaay famille. Malika waaw. ok yaa ngi lay nuyu. wallaay ndeysaan lay déglu toujours. wallaay fay naa ko nuyu naa ko bu baax. allo maa ngi lay dégg Mati. maa ngi lay dégg. waaw. yaa ngi lay déglu dégg nga. wallaay kontaan naa ci moom ne ko nuyu naa ko man nuyu naa ko dégg nga. nuyu na la lu bari. merci beaucoup. waaw. léegi nag thème bi nag moom. Angone. goro. fonk ko. baax na yee ko. dégg nga. loo ko fekk lu ne rek. loo ko xaaral lu ne rek. doo ko fa kii dëgg la dëgg la. dégg nga. léegi diggante moom ay géer laa ki ay géwal. ay waay. waajur yi ci boppam ñoo ñu war a jàppale. doy na waar de. dégg nga loolu moo amatul fenn léegi. doy na waar de. dégg nga maa ngi këpp ba si kanam. këppal waa ndaama këppal tubarkàlla soo këppee ma këppale la tubarkàlla këppal xale yi fi mu toll nii ñoom ñii xëy na dañoo am ay fari géwél ak yooyu noonu tubarkàlla allo. allo rafet ji ko. nam naa la sodis. ma alors ci loo nekk. naka affaire yi mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant wér sant bu baax a baax.
jaajëf jàmbaar. maa ngi sant bu baax. waaw maa ngi nuyu sama gars yi ñoom champion. di ñoom Baar ñoom Pam Ñangal. ñoo wóor madame Dieng ama. ñëpp rek ndeysaan ñu ngi lay dégg. waaw daal madame Dieng ñoom yëpp maa ngi leen nuyu. wallaay ndeysaan ñu ngi lay dégg. waaw thème bi moom dégg naa ko baax a baax. ndax yaakaar naa ku jigéen kooku nga xam ne moom moo tax ñu yëkkati thème bi. man li ma koy sant mooy la dem sérieux waa ji. ndax xam na moo tax. ñu nga xool di ëmb ñu koy bës. dëgg la. yaakaar naa waajur bu la yàlla si borom joxee say njaboot. yaakaar naa njaboot gi léegi njabooti kiraaral da nga leen di jiital topp seen ginnaaw. dëgg la. jamono ji kilifa bu ne ñaan nga yaara am sa doom mu am jëkkër ñu fekk ci moom li ñu war a fekk ci moom. mais tey ci tey jigéen a ngi def loo xam naka sëru noonu. parent ma ko yóbbee dëgg la day fippu. waaw ñoo teg day fippu. boo ma fàttali ko mas naa wax ni la say sa jigéen da nga ko war a tànnal yaay ju baax sa doom. da nga war a tànnal yaay ju baax. ndax waajur dafa yaral doomam ak. dëgg la suñuy waajur nañu. mais gis nga sa bëloolu àdduna. kenn mënoo ngaa xañ. tey ci tey bu doon da nga nekk ci lu neexul yàlla. dina naa la bu ci dugg mais tey yàlla suñu borom moo ko sandaane. doy na waar. te pour nga am ay doom yu jub il faut que yàlla boole laa kii mu bëgg mu bëgg la. billaay ngeen bëggante yéen ñaar rek dund rek tubaarkàlla. waaw. mais bu ñu bëggee jël alal àdduna jiital ko ñu sonal. alal la ñu jiital de ci ñi ma ko sañ a wax. alal la ñu jiital de. des fois sax da ngay nekk géwél ba am xaalis ñu may la. kon dama bëgg xam ne bu fekkee man dama ngay conseillé benn affaire quoi. la jéem wax ak waa ji rek. waa ji toog benn temps dem si maire bi ne ko mais man dama laa bëgg yóbbu maag man dama laa bëgg ñu ne kër gu. kaay nag daama bilaay moo tax ngay xale am nañ ci ñi nga xam ne. su la xasee bañ nan la waxuma laa yóbbu màkka mais yóbbu màkka moo xam nga dara gënu ko rëy si ñun. mais su la yóbbee màkka jëndal la oto indi la kër ak dara bañ nañu dara du leen tax a bëgg. mais dama bëgg a xam ni. dafa bañ. ngir ngéwél la wala daf ko xeeb quoi moo tax may waxee foofu. non mais daf ko bañ ngir géwél la. du seeg moom ndax géwél la. affaire yi nañ jël teg ci suuf. ay géwél laa gér fii ku ci ne. dëkk na rek àq la. ku ci ne yaa ngi dëkk ñoo xam te ni am na gér tey boo métti tey lu la métti bu la dara ñoo leen njëkk a teew. wallaahi. tey fii jamono ji moo nekk jamono jox amatul géwél amatul gér. doy na waar da ngay xew na géwél ñëw ndawtal la nga jël ko. doy na waar. mais kon lan mooy affaire géwél ak génn mbaa yi def ñu bàyyi xale yi ñuy sëy. ndax adduna moo amul solo. doy na waar de. am ngay rafetal doy na waar nañ bàyyi seen doom yi ñuy sëy ñu bañ la yeneen ak. doy na waar de. ndax am na loo xam ne naa ngi wax amul géwél amul géer fii ñun ñëpp ñoo bokk si yàlla affaire yi diine gi la rek. amul leneen. ñoom dama leen waxul sax benn secret mais ku ci dof lu woon nii ba am ci benn lonk bu géwél nga xam ne lépp dëgg la. ñun moom ñu ngi toog fi di toog rek. noo garaaw de. ñëpp a yem ci yàlla. ñun ñooy cuq ndig. nan ko rafetal muy rafet. soo diis tubarkal. waaw dañ koy rafetal muy rafet. nanu rafetal lépp maa lay wax loolu. yow daal sa doom du dugg ci géwél fexeel mu bañ a dugg mais soo xasee dugg ci géwél tu vois tubarkal ñun dañu garaaw de. na rafet rek man na rek. jéem waaw kontaan naa soo diis waa néeg bi maa leen di dégg waa saal bi waa saal bi ak Ibrahima bu Mbour de ko nuyu bu baax sa xarit la. ñëpp ñuy dégg xam nga sew diis ak maa leen di dégg bu baax a baax. jaajëf soo diis kontaan naa ci dugg bi am na solo moom sama xarit la allo. allo oui. waaw. ça va Tata Ngoné. ça va bien chérie. ça va. bien merci. waaye yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. maa la gën a bëgg nag. dafa daal di këpp moom tubarkalla moom mbëggeelam rek la doon cofeelam rek la doon fesal ci man mais am na solo allo. allo. waaw. salaamaaleykum. aleykum salaam. Ngoné. chérie noo def. ça va man la Khadija Guindo sa rakk. ma petite sœur ça va Guindo ça va bien. ça va bien ñoo di ma du may dégg sax nga xalaat ma sax ba tudd ma. ay waay bul wax loolu affaire bi moo demee noonu xam nga émission dafa metti ba nga xamante ne mais man yaa ngi sama xol. yow mënoo effacé wu ci man yow sa dara mënul effacé wu ci man. même bu ma wootewul sax. jeena Guindo yow xam nga ni. ba 1h30. 1h30 walaay ndeysaan mais yow xam nga sama rakk nga xol nga yow xam nga ko sant Guindo rek da ngay des ci man yaa ma gën a xam ça va maa ngi sant bu baax rek.
tey sa thème bi am na solo trop. Malay Guindo. am na solo trop maa ngi koy rafetlu man moom dama lay ñaanal rek. xam nga sama grande sœur nga yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Amin Guindo. yàlla la yàlla dafa jàmm la mu doon pour nuyu la rek. kontaan naa Guindo kontaan naa bu baax dégg nga. ok maa ngi lay déglu. kontaan naa Guindo. bisous. allez bisous rak bisous sama rak xol bisous Guindo yéen du ma leen mës a fàtte da ngeen bokk ci man. xëy na sax duma la mën a tudd ndax xam nga li tax allo. dafa daal di këpp de mais da ngeen daal di def 88 628 06 66 allo. allo Tango ne. wala sa militaire bi. militaire bi nuyu naa la. waaw fay naa la. maa ngi ziar ana waa camp bi. waaw ñu ngi lay déglu. waaye bëggee naa leen waaye waa camp Front de Terre. man dina bëggee. jaajëf waaye maa ngi bëggee bu wér man tamit. man sama demande bi waxoo ci dara yokk émission bi tuuti. dinañ ko yokk yow Kumba Gawlo ngi lay dégg gaa yaa ngi lay dégg. Gawlo na ci yokk 30 minutes. jeena ñoo far yow loo bëgg la ñuy def. ñun dañu seetlu ni guddi gi rajo yi day mbalax rek di dem. gis nga de man ma ñëw indi affaire bi tubarkalla. nga ñëw defar la différence. tubarkalla waaw loolu laa def de dama innové lu mbalaxee bëccëg bëgg mbalax guddi gi day metti. day metti wax nga dëgg man damay bàyyi mu down ma wax ak yéen. très bien ñu ngi ni benn tam ñu waxtaan ci pour sottante xalaat. ñëpp sottante xalaat ku ne gis ci sa bopp bien thème bi nga indi tey. dafa am solo quoi. xam nga Ngoné. man géwél laay wër ak law beeg yi ñeeño yooyu. dafoo de tubarkalla ñun ñooy soxor kele ñoo soxor ndigg cukk ndigg. non ay militaire ngeen xam naa fi ma leen di jaar ay bandi ngeen man xam naa leen. léegi looy reetaan lu tax ma ne ñun ñooy cukk ndigg ngay ree. dafa am benn classe ñu ngi Thiès. bu ñu seetee les week-end là la femme elle est law rek damay bëgg. ndeysaan. xool femme yu nekk lay def. wallahi. alors léegi Sénégal dem ba ñu indi yooyu quoi ay doomu may kii sama doom may kee sama doom may kii. yow daal fexe la am aaw géwél wala ñaareel yow daal na nga ci rax géwél rek tubarkalla soo ci raxee géwél xam ni lépp dëgg la. am nga ci ñaar bi moom. bu nekkul géwél incha allah. am wala ñeneen. yàlla jëlu sama bakkan bi naakam incha allah. kay nag ma expliqué la ci de may la ci benn affaire bi nga xam da ngay fanaan ak moom. yow sama militaire bi kay ma wax la ci benn affaire bu mool bi nga xam ne da ngay fanaan ak moom. gis nga jéegu géwél heure bi fi mu toll nii xam nga une heure léegi mu jot. oui sama. jéegu géwél bu jéggat rek tubaarkàlla te xam ñun duñuy dox dañuy jéggat. ñun duñu dox di përëx dañuy jéggat benn par benn la ñuy def. di nga këpp tubarkalla moo jaral laaj de tubarkalla mais ba koy yeggale ndooy da nga daal di téye noonu tuuti rek ma wax la tuuti nag ci jéegub géwél tubarkalla allo. asalaamaaleykum. aleykum salaam. la sa mbokk bu ba tey Kouta. tubarkalla Kouta. waa gis nga soxna si xam nga lu tax mag ñi est-ce que mos nga xam ni daaw ñu nampal seen doom. ngaa ni. loolu xanaa garaaw la. na mu garaawee ëpp na may màcc Kouta may màcc. bu njëkkoon ñu baax ñëpp. dañuy fob seen doom yit. jox ko géwél mu nàmpal ko dëgg la. xam nga lu tax. jom ja la ñuy wëri. wallaahi. xam nga toqantal. dafa am solo ci xaleel. ak am solo. xoolal jur sa doom ba pare. mënoo fexe ba sa jikko yéene woo ko sa jikko. dëgg la. nga def. taawu sa liir. tamal ko ba yóbbu ko ci meer ba nga xam ne mooy géwal ba mu nàmpal sa doom nàmpal ko wallahi aada ngay wax waaye lu fi yàgg ngay wax sax nii billahi seetal loolu xam nga lu tax ñu doon ko def jomi géwal wallahi setu géwal ñeme géwal wallahi xam lu baaxu géwal wallahi tedd nga géwal wallahi yiwe géwal kon nag ñun li nga xamee ne yàlla dafa dogal yàlla teg na ko kilifa yi teg na ko buñ ko fi bëggee dindi. lu bon rek. barke Mohamed. yow dinañ wax ci yeneen yoo xam ne. dinañ la ko jàppale incha allah. incha allah kontaan naa yow moom macha allah dugg bi nga dugg tey ak ni nga ñëwee ci yeneen yi macha allah am na solo ndax man moom damay faral di wax ni rek xale laa rek bu dugg rek émission bi neex ma allo. Tango ne xamu ci sa caat yaa ko yor. kii kan la. man la caat bi ba léegi. ay caat wàcc ma tam di ma tooñ nii tamit. Tango ne est-ce que xam ne jigéen ñi ñu ngi leen di may. caat doo gën sama émission caat doo gën sama émission caat doo gën sama émission
wala ma yóbbu la police wala ma boo woo léegi gendarme militaire kii boobu APH bi laay bañ nga jël ko parce que yow ni nga limee sànq man sax bëgg naa loolu ni nga limee noonu mais eggale léegi loolu limoon sànq allo. lu Ngoné. waaw. ça va na nga def. ça va bien chérie. yaa ngi ci jàmm namu naa la. maa ngi sant bu baax ça va. ça va alhamdulilah. ñaareel bu M3. ah. ñaareel bu M3. Andaama dama laa nam gëj laa dégg ça va bien. maa la raw. ana waa M3 waa ça va bien. ça va ñu ngi fi. waaye nuyul ma monsieur ça va yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm dama lay bëgg a woo tout le temps mais ñàkk jot bi. ak wallaay ndeysaan kenn amul jot. dëgg la. yàlla baax na chérie. sinon namm naa la nag. nice maa ngi sant bu baax chérie. chaque jour dama lay jàmbat maanaam monsieur Diop Ngoné sama xarit bi dama koy déglu mais voté bi xoolal damay commencé déglu rek nelaw ndax sonn. tubarkalla da nga teel a nelaw ci wetam ngay ne tubarkalla oy. waaw dëgg la. li la nalawloo man mii def ma daan nalawloo ay temps mais yàlla baax na am benn problème. yow yàlla baax na yàlla mu ngi ñëw. incha allah fi mu toll nii itoo naa ko naan ko yéen ñëpp mois novembre. xam nga man novembre 15 novembre mooy sama anniversaire 15 novembre. tubarkalla. dafa doon am ci yenn étape boobu dafa am doon am fu ma doon fekk tubarkalla. yal na la yàlla may. daawaati jeeg heure bi ñu ngi ma yóbbu ca champ ya Paris tubarkalla. waaw wallaay ndeysaan. yal na la ko yàlla may sama mois rek du sax sikk ci man mais day sama mois. allo. wallaay maa ngi lay dégg madame Diop maa ngi lay dégg. waaw man yal na la ko yàlla mayaat. amiin dina gaaw sax xam naa mayel bi waaye. ku gën ci yow waaw yal na la yàlla may ku gën ci yow ku la attante yërëm la. ndeysaan dinaa leen di. yal na la yàlla may ku mel ni yow ci xol ak ci baax ak ci tabe macha allah. mois bi rek du sax sama sikk. mois bi novembre bi ñu jub tubarkalla. yal na la ko yàlla defal Ngoné maa ngi la koy ñaan te sama la ko tibbee yal na la yàlla may borom kër gu baax. naa la trop monsieur Diop mi ngi sa wet ak diine. monsieur Diop ba ngi sa wet. waaw moom mi ngi fi. tubarkalla na rees ak jàmm. en parlant de ça sax suba mooy suñu anniversaire mariage. incha allah ndeysaan yàlla na sax ngeen fete ko ay at yu baax macha allah. merci beaucoup. macha allah kon suba ci heure bi dina neex trop tubarkalla na la jox cadeau. ne ko taa Ngoné nee na nga jox ma cadeau. man de sama cadeau pare naa ko bu yàgg nee naa ko nag yaa ci des. tubarkalla moom sax nee ko taa Ngoné nee na tàmbale tey na anticiper tubarkalla na anticiper na tàmbale léegi doo coupé tubarkalla na appliqué laaw la cet. na rees ak jàmm ku ñëw rek ne ko sama sàpp raawal naa ko ba pare. kii kan la Ndoye kan la Thiat mën ngaa génn ci sama émission bi yow wuy ma militaire yooyu woote léegi nekk fële ana ñu waa Camp Leclerc xaw ma front de terre. man maa avocat ku la nar a jàpp ma pale del la. wàccal ay Thiat këppal Ngoné wuy ma yow tam. waxal ndaa ma. Ngoné thème bi. xam nga xamoo jigéen ñi bëri ñu ngi sëy. te naxuñu seen jëkkër. dëgg la. te xoolal waa ji bu àdduna li ci biir. duñ ko gis la barke Mouhamed walaay wax nga dëgg. xoolal yaay man gis naa fi ñu bëri nabuñu seen jëkkër. wallaay te lu ñu mënti indi. ñun duñ ko gis. yow gis nga lépp Thiat yow li nga gis sa gumta dundagoo ko mais am lu benn problème léegi yow da ngay këpp ci sama émission Thiat. këppal su ma laa yéene sam pap. wallaay maa ko gën a nopp ne ko tàngoor a nab na la léegi këppal. ñi nga may def. këppal Pape ñaa nga anniversaire bi nag jeex na. jeex na këppal yaa defanteeg Pape noonu am benn problème yaa ngi defanteeg ku xajal kenn ci man 88 628 06 66 Thiat daf ma jël de allo oui. walaay naka naa jot mais yàlla baax na ñëw nga kookan la. walaay ndeysaan da ngay yëkkati sa baat tuuti soppe da ngay yëkkati sa baat tuuti. walaay ndeysaan kontaan naa ci loolu. ngeen di defante ndax xale la. man ne dafa laaj ndax xale la. mu ne. ndax xale la. ndax xale nga yow. allo. ndeysaan lay bëgg a dugg mais nangul wax ci kaw allo. allo. oui waa bébé waa. ça va bien. en fait man maa la woon keroog naa ne sax may borom dem bi. d'accord waaw yaa ko tegoon ci sama loxo bébé waaw. waaw gis nga déglu naa lépp. maa ngi leen di ñaanal ñaanal te wax bu fekkee sa baat yàlla mi ngi koy nangu yàlla na ñuy déglu lépp di ko jëf. ak ñi ci woote di wax tamit ñu koy jëfe. déglu naa sama copain bi tamit wax naa ko mu déglu moom tamit déglu na. mais maa xam. waaw ma xamal leen du affaire de alal.
moom bañul parce que nit ki yorul wala genre parce que moom macha allah namul dara. liggéeykat la. jullit la. macha allah taalibe Sëñ Fallu la. ñu ngi liggéey liggéeyam bu baax. di liggéey banque namul dara. mais nit ki sama yaay daal li mu wax ba teg ko daal mooy géwél la dara xeetam point. foofu daal lu ko yëg. ndeysaan ci démb nag sam papa woo na ko. ne ko daf ko soxla mu ñëw fi mu waxtaan ak moom ne ko genre mooy say tànk mu ne moom soxla la bëgg. léegi nag xanaa am naa yaakaar ne xit na bi sam papa waxee. te moom woo na ko bi mu ñëw mu ne ko soxla yaa xit na moom bu ñëwee di ñaan si yàlla. kenn ko toroxal. yàlla baax na man daal de toute façon li ma lay conseiller mooy damay mal placé peut-être pour wax ci loolu mais li ma lay conseiller mooy yow non man xam naa fi ma ko teg bébé man mii ngi di wax ak yow gëwuma loolu ndax man sëy naa ak géer mais dama lay expliquer dama ne la man teguma ko foofu man ki ma bëgg man dama nekk benn nit bi nga xam ne bébé ki ma bëgg man moom laay sëyal man awma problème boobu mais dama lay conseiller en tant que sœur mais en tant que tata pour nga gën a tarbi sa yaay tarbi sa papa jëm leen a fekki naxtaan leen ba am yow li nga bëgg foofu laay waxee ak yow fexee leen waaw yar rek sama côté papa moom amul problème mais sama yaay damay toog di damay wax ba sama rokk ñu ngi tuur mais bul bàyyi wax ci nit ki dafa mel ni ki man leex parce que man je vois mal nga ne ndëdi nit ki du ma ko may parce que lii la wala mais dara dafa am yeneen mais yow yaay doom bébé xoola dama lay conseiller fi mu toll nii yow xam nga lan nga gën a soxla ku lay conseiller parce que da nga soxla ku nekk ci sa wet di la wax fi nga war a mën a jaar xam nga loolu moo tax nga ne ma naa def thème bi tey ma respecté sa thème parce que vendredi nga ma ko wax ma def ko maa di kon respecté naa la xam naa tubarkalla lan ngay dund actuellement ndax am naa ay xarit yu ko dund ba tey jii nii am na ay xarit yu ko dund wala amaana man mii sax xëy na dund naa ko ma lay expliquer benn affaire kilifa nen la ak xeer su dalee sa kaw nga toj ak doj su dalee sa kaw nga toj soo dalee ci kawam toj kilifa dafa diis moom moo la jur moo la yar tey ji tubarkàlla ba nga mel na nga war a mel ba góor gis la bëgg la li ma lay conseiller mooy bul xëcc mukk sa yaay toujours rek day ko dàmp di ko dàmp yàlla baax na mën na wàcc nga am ndam comprendre nga foofu laa lay conseiller yow bu ma fàtte ci ay ñaan rek dara sëñ Fallou dina baax laa dëkk xam naa la seet si benn jour kon jeex na yow kon di ñun ñaara dëkk ñëwul sama kër ñu waxtaan dégg nga loolu du benn problème waxal ndey mu joxaat ma ci numéro da ngay mbartalu rek da ngay mbartalu ci suuf ndooy jël la après mu daal lay jox sama numéro dégg nga inchallah ok di courage bébé dina baax inchallah merci tata merci allez au revoir bonne nuit sëñ Fallou yàlla baax na sëñ Fallou jaajëf waa nii rek lay demee tubarkalla 88 628 06 66 ñu daal di waxtaan waaw ñu daal di waxtaan tubarkalla noonu rek lay demee ndax nee naa la thème bi moo nekk thème bi nga xam ni tubarkalla ñëpp a koy xaar ñëpp a ci wax am na ko ne ma ngoone soo demee ba 6 mois dañuy jël thème bi di ci wax allo. maa ngi fi na nga def. yaa ngi ci jàmm kontaan naa si émission bi de. jërëjëf Faye yaa baax. kontaan naa si li ngeen di conseillé. waaw yàlla baax na. mais man li may digal ñooñu di wax problème bi mooy ni que nañu sàmm seen ngor encore. ñu sàmm seen ngor très bien. sàmm seen ngor parce que comme seen waajur bañ nañu. ñu naxtaan ba bu ñu jaay seen ngor. bu ñu jaay seen ngor am nga lu am solo li ngay wax dafa xaw a wàcc mais am na solo doo yëkkatoon sa baat am na solo waaw ñu bañ a jaay seen ngor. nañu bañ jaay seen ngor topp góor gi ba ëllëg problème bu ci mënti am ñoom bu boobaa seen waajur dañuy taxaw fa la dina réew. wallaay wax nga dëgg parce que des fois aussi xale yi dañuy ñëg ba def xëy na li nga xam ne waruñu ko woon def wax nga dëgg de. voilà loolu nag moom man loolu laa leen si ñoom ñu am ko sàmm bu baax daal parce que man daal loolu daal moom mooy sama xalaat. conseil boobu am na solo trop waaye ni nga duggee am na solo trop waaye ni nga duggee am na solo yàlla nañ ko dégg te jëfee ko rek xale yi ah. allo oui chérie. Ngode man la sa tante Mbacco. Tante Mbacco na nga def tante. Poor. Tante Mbacco bu poor wax nga dëgg. waaw na nga def Ngode. maa ngi ni yaa booy. xam nga lan laay dëggal. Ngode. loolu waajoo di doon wax naan dangaa baax. ndeysaan. toujours maa ngi lay déglu baax boobu muy wax. dangaa baax sa xol bi dafa rafet. loolu laay dëggal. yaay sama yaay nag. ndeysaan reetaan rek ngay def yow da nga baax man la Tane Mbacco Poor. xam naa ko bu baax Tane Mbacco Poor marière yow yaay sama yaay yaa ma dalal Poor. waaw dama ne yow xol bu rafet waa ji dama ne kii wax ne da nga baax dama koy dëggal laa wax waxuma dara lu dul dëggal baax bi. dëgg la.
sa bëñ ju weex tàll rek la ñuy gis macha allah. wallaay yaa booy yow yaa ma yar. yow da nga rafet xol ba. foo ko takk weesu na fa loolu laay dëggal man waxuma lu dul loolu laay dëggal. man toujours maa ngi déglu émission bi loolu laa bëgg waa jooju di wax noonu. mu xam loolu mais yaay xam nga kontaan naa comme que yow yaa ngi déglu sama émission kontaan naa loolu yokkute la ci man. mënu ma wootee dama feebaroon dama entré woon hôpital dama opéré woon waaye toujours ba ma nekkee hôpital sax maa ngi doon déglu rek. yow yaay sama yaay am jom taan mbaaco yaay sama yaay da nga am jom. yow yaa ma yar ci jom yow laa fekkoon pour nga dalal ma yaa booy. waaw maa la dalaloon waaye lu rek laa gis ci yow lu baax. ndeysaan yow ni nga mës a mel wax dëgg rek ba nga fa doon def sax jour boobu maa ngi la doon seetaan télé. wallaay ndeysaan yow yaay sama yaay. waaw yow da nga baax. ndeysaan toujours maa ngi lay déglu Ngoné toujours maa ngi lay déglu. jéem a léegi kay yow dama lay jàll amiin yaay ñu fekke lépp yaay ñu fekke lépp. yal na la yàlla may jàmm sa continuer sa émission continuer bari na ay nit léegi ci woote. jéem a kontaan naa yaay waaw kontaan naa. kontaan naa maa ngi lay bàyyi Ngoné ba beneen yoon. nuyu naa la foon naa la nuyu naa la foon naa la. waaw toujours maa ngi lay déglu toujours. ndeysaan taan mbaaco waay kontaan naa sama yaay ma woo man waa Port suñ ma wooyu sama xol day sedd ndax ba mu fay dugg boobu sama papa dafa génn àdduna rek ma am jom daane damay jàppale sama yaay fekk fa sama yaay yooyu ñu dalal ma ak sama papa Abdou Ndong allo. allo Ngoné ça va. ça va bien chérie. ça va yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. damay leb surbe nag. lebal naa la ko. mais lan moo tax ma woote rek mooy xale bu jigéen bi moom ten. yëkkati sa baat tuuti bébé. ma ne xale bu jigéen bi moom ten bi rek moom moo tax ma woote. waaw parce que loolu muy wax noonu mën naa ne man ak moom ñoo bokk li ñu mais ba ma demee ba xam ne mënul nekk. yàlla fexe bàyyanteeg. da ngaa fexe bàyyanteeg waa ji. waaw dafa ko ne demal nga topp sa yaay lu mu bëgg nga defal ko. moom yaayam moo bañoon. waaw. ndeysaan mënoo am lu gën a fort. déedéet. ma ne ko nag man lu sa yaay bëggul say mbokk bëggul man baax na. ñu bàyyante. te su ma la nee moom moo ma yar. ànd nañ ci de 10 ans ñu koy ànd man ak ñoom. mais tey ani moom. dafa ëpp sama xol bàyyante ni. mais teewul dem na yaayam fexe na ba takkal na ko jàpp. mais moom dem na def na ñoom dem ci àll ba. bu fii may waxante yow barki démboo ñu rek. barki démboo Njaay. woo na ma téléphone. yow la bëgg. su toog te du ma woo. mbëggeel du toxu yow la bëgg yow yaa ne ci xolam. dañuy créer ay problèmes yi nga xam ne après ñoom duñu xam sax suite bi xamuñu li muy jur barki Serigne Touba Mbacke. kun ko mënti takkal tamit yow la bëgg xolam ci boppam yow yaa ci nekk. suñu tool ne man pare naa ci moom yàgg na am na ku ma doon àndal ba week-end prochain nañ ma maye ma. xoolal loolu. waxuma ko sax parce que xam naa bu ma ko waxee dina am. te barki dem ba may woowaat téléphone. fekk na nga am jëkkër. non weekend bi dañ may man ko yow ma jàmm la mu ne ma jàmm la rek dafa bëgg da nga bokk ci man. man lay da ngaa bokk ci moom. man ko nag suñ ci ay jigéen jàmm parce que man boo ne ma ànd. kenn bëggul rek man baax na. doy na waar. parce que na ñaan nga yàlla. day doon coow bi nga xam ne 30 ans lay jëm 40 ans. sëy daal moom balaa am na fekk ñëpp nangu rek. waaw dafa daal di këpp mais wax na lu am solo nañuy bàyyi seen doom yi bañ leen di créer ay problème allo. allo Tata Ngoné. waa Ndaama. namm naa la de. sama nama dàkk sa nam noo def. Tata Ngoné maa la bëgg. kookan la bëgg nga ko baax nag waaye maa la raw de. de Jaañnaar rek lañ koy wax. Jaañnaar maa ngi ziar. bëgg naa la de. maa la gën a bëgg nag maa wax ak yow. sa doom yëpp nag. ndeysaan du caat. ndeysaan. ndax caat waxi caat la waxi taal waxul daray caat mais mujj na ma lakkal tamit ma ne ko këppal na nga génn sama émission dama ko dàkk. non bu ko dàkk dama dàkk caat moo may daaneel. maa dàkk caat nag maay wax ak yow. dégg nga. lay ñaanal gudd fan ak wér. amiin ñu fekke waaye ah. ñun ñu amul jëkkër yaa ngi yéen lu bari luñ nar a def buñ la xalaatee daal di dëpp. barke Mouhamed waaw xaar bis bu rafet rek. lay ñaanal gudd fan ak wér. amiin. yàlla na nga dund ba dund sàkk. amiin ñun ñëpp ci barke Mouhamed. di la gërëm di la sant. yàlla baax na sëñ Fallou. daa say waaw lañu. den sëñ Fallou yàlla na yàlla may ndam rek allo. allo Ngoné. waa. Amina Doudou waa. waaw Ngoné gis nga tëddoon naa mais xale bu jigéen bi mu wootee. dafa daw yaram billaahi gis nga Ngoné période bi boo ci tolloo da ngay gumba toxlu luñ la wax doo ko dégg. wallaahi. doo ko nangoo dégg mais li nga ko wax rek noonu la.
gis nga yaay mënula lum la wax même bu fekkee ne yow da nga yaakaar ne loolu gënul ci yow moom tamit mi ngi yaakaar ne lim la wax noonu moom moo gën ci yow dëgg la ba tax muy xëccu yow tamit ngay xëccu wallaahi bu ko defee yow yaay jël sa xel bi nga def ci ndox nga réfléchir bu baax xam ne sa yaay da laa bëgg moo tax sànq dégg naa nga wax ko même su fekkee ne da nga ko def te buggoo yàlla danaan dalay fay kilifteef yàlla dalay fay kilifteef gi nga nangul waaw nga nangu léegi nag na ànd ak xelam mu dalal xelam te mu naxtaan yaayam man soo ma joxoon numéro téléphone am dinaa ko woo dinaa am nu ma wax ak moom wallaay ndeysaan moom koy jox na nu numéro wala defe naa joxuñu ko mais moom su ma nee dugg mu jox ñu numéro waaw après ngoone nga jox ma ko man ci guddi gi léegi dinaa wax ak moom lu ko dalal Amina moo baax ndeysaan dal non dëgg la dama li may wax ni dama ci xam dara moo tax na dal nga def nànk dafa metti trop bu dalee rek est-ce que xam nga ne doguma la rek ndax xam naa ne yow yaay dernière auditrice bi mais kaay ma expliquer la doguma la est-ce que xam nga ni problème bi tax na xale bu jigéen fipp def xëy na sax lu mu warul woon def bu mu ko def daa di jaay ngorom mais man li ma koy conseiller mooy li waajur wax dugg léegi ni lu mu metti na sàmm ngorom loolu c'est important na sàmm ngorom et encore li ma ko wax léegi rek Amina dafa mel ni dangaa dégg léegi bi may wax ak moom déjà moment bii nii dafa soxla moom conseil dafa soxla ku ko épauler dafa soxla ku dend ak moom di ko wax fi mu war a mën a jaar dëgg la donc dina dugg moom mu jox ma numéro joxe numéro man su ma ko woowee léegi su ma waxee ak moom dina dégg li ma ko wax parce que fi mu jaar nii dama ko xam bu baax a wallaahi dafa metti il faut mu dal gis naa ko xam ne yaay daf ko ne tànn diggante sa far bi wala man mu ne ko duma ci tànn kenn sama far bi deful li tax ma bàyyi ko yow yaa ma jur àdduna du yàgg ba ma bala donc yéen ñaar ñëpp duma ci bàyyi kenn donc affaire yi ay naxante la rek naxante def nànk rek ba yàlla def jàmm wallaay ndeysaan def dara lu ñaaw wallaay ndeysaan kontaan naa bu baax Amina Doudou kontaan naa Thiam tubaarkàlla dafa mel ne nag yaay daal di nekk sama dernière auditrice bi nga xamante ni woote na ci émission bi di la wax ni thème bi tubaarkàlla dama ciy daal di xuusaat vendredi incha allahu rabbi gën ko xóotal ndax mel na ni doon na thème bi nga xam ne intéressé na ñëpp am na ñu bari aussi ñu mu laal ndax nee naan li may wax nii tubaarkàlla message yi ma jot sama téléphone moo ëpp téeméeri junni yoon di leen xamal ni tubaarkàlla ñun lii rek moo ñu fi bàyyi di bëgg rek tubaarkàlla saa ñu fi toogee wax leen li nga xamante ni lu leen njariñ la li ñuy nga xam ne dinañ ci jëlee njàngat tubaarkàlla idée yi dina ñëw xalaat yi dina ñëw yedd yi dina ñëw ndax xel yi bokkul te tubaarkàlla ku ci nekkam xelam mën na laa wax li nga xamante ni da lay jariñ loolu rek moo ñu fi duggloo di leen wax ni man sans yéen du ma dem tubaarkàlla man doomu aadama moo ma gënal lu mu mën a am di leen jaam rek di leen tarbiyu tubaarkàlla heure bi jotee ci mardi dinaa fi toog bégal leen ñu daal di sottante xalaat waxtaan lu kenn du yëg du ko defee tubarkàlla ku ci dégg rek daal ci jëfee yàlla na yàlla may dégg ak jëfee waaye yàlla na doon ñu jëfee ko lu baax ñu jëfee lu baax donc di leen jox rek dig daje incha allahu rabbi vendredi xanaa tey rek ma gërëm nag Leena Ndiaye muy sama xarit bi nga xamante ne macha allah nit ku baax di yor benn salon bi nga xam ne massage lay def wax dëgg yàlla soo demee ba ci loolu moom dama ko koy may ndax nee naa la diva du ko bañ soo bëggee massé rek tubaarkàlla sa yaram mu noddante la dugal la ca mbànn gën a baxal man nag nee naa ko ndox mi di baxal nit ñi war nañ koo lijjanti leena moom soo fa bëggee dem rek da ngay dem ci dernière porte rek foire bi jàkkaarloo mooy porte ginnaaw bi loolu moom la diva du ko bañ tubarkàlla ndax daf may maase ma ba sama yaram tàqalikoo moo tax muy war a mën a toog fii di wax 1h30 tubarkàlla bëgg naa nag ñëpp dem fa sama auditeur yeeg sama auditrice yi waa baax yaay famille maa ngi leen di nuyu ñoom tamit del meen ci Leena Njaay mu baxal leen dafa mbànd gu muy dugal nit dalay baxal sa yaram wi lay kekki wekki benn par benn tubarkàlla la diva sax dinaa ko fa yóbbu ak ñoom Mata Seck ak ñoom Fama Thioune ñëpp dinañ dem daal di dem ca mbànd ga mu baxal leen tubarkàlla leen yàlla na ngay maam yàlla na yàlla defal jàmm mais waa baax yaay famille itam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom danoo bokk ci man tubarkàlla ci kaw ba ci suuf di leen wax ne nag désormais tous les samedis maa ngi poète di ko toj lëmbal pur et dur lëmbal 48 heures laay lëmbal 48 heures lu leer laa lay wax nii ñàkk ma seetaan si poète wóorul yéen gendarme militaire yooyu ma woo léegi xam naa seen façon xam naa yi ngeen bëgg lu leer laa la wax ak ma leen a xam chaque vendredi de leen ma fekk poète mi nga nekk BCEAO woo rek nga jàkkaarloo géej gi tamay léeg-léeg ñu dar la nga dagga wuti géej gi tubarkàlla laaw la cet tous les vendredis tous les samedis maa ngi fa tubarkàlla laaw la cet yàlla ni yàlla defal jàmm